mbooloo mi fi daje kilifa yi fi teew ñu sos daje gi kilifa yu teew ak ñi ñu taxawal préfet bi ñu nekk nga xam ne moo taxawal ci préfet bi toogal gouverneur ministre de l'intérieur léegi ba ci premier ministre ba ci Abdou Diouf di borom réew mi yéen mbooloo mi daje fii nag rawat na ñi nga xam ne ñoo sos daje bi mën naa ne tànni fi ngeen nit ku ne am nga lu la itteel nit ku ne am nga lu la jaral jóg ngab sa tànk di seeti say morom nit ku ne am nga yitte ju fanaan ci sa xol waaye yitte ba itte jeex xam ngeen ne gi ci gën mooy di jëm ci yàlla ngeen seet li ngeen yaakaar ne moom la nit ñi gën a aajowoo ci fii nu toll te nit ñi am li ci gën mooy diine ñu dem ba toll ci diggante boo xam ne ku am xel yaa ngi tiit ngir sa diine ñu amul xel di tiit ngir seen am ñeen ñi tiit ngir seen jàmm ngir seen wér-gu-yaram ñu li ñu am denc ko def ci seen poos ngeen ittewoo yàlla ak yonent bi ak lislaam bëgg xam ni ngeen di mucc ci ëllëg ngeen tànn seen thème bii ngeen tànn mooy thème boo xam ne am actualité ñu tubaab yi wax actualité bi brûlante muy nit ci xol ñu toll ci jamono ji toll fi nit ñi toll ci jamono ji ngeen seet ko bëgg ku leen ci waxtaane ma di leen sant kon di leen gërëm sant bu amul at ndax képp koo xam ne woote nga jëme ci xamle diine yàlla ji sa tuyaaba yàlla dong ko xam yawmal qiyaama kene ñu itam def ca la man ak ka ñëw fekk ko bu keroogee bu ñuy fay bu ko fekkee ñee leen boo ca bokkul woon jamono bii ngeen bëgg a xame ñee jullit di jàppe diineem jamono bu wuuteeg yi nu weesu fa am shaa'ir bu ne woon maanaam poète arab ata zamana banuuhu fi shabibatihi fa sarrahum wa ataynaahu ala harami mu ne ñun ñu njëkk ñi ñëw nañ ci àdduna fekk fi àdduna bu bees tàq lépp bees ngir fekk fi lu leen gënal fekk fi la gën ci ñoom fekk fi la dal seen xel fekk fi jàmm fekk fi lépp mu ñëpp ba àdduna màggat mu ñëw fekk fi lu ñu soof danger bi tax képp ku am xel nelawatoo dëgg dëgmal doomu aadama yi nit aajowoo seetaat xelam dellu gannaaw aajowoo ay leçon yu dëgër yu tegu ci dëgg te am njëriñ mu gànnaayoo ko leçon yoo xam ne day yee xel yi yëngal itte yi dekkal li deewoon teg ko ci yoon wu jub woo xam ne ku ca jaar doo ko rëcc ëllëg doomu adama war a yëkkatiku ba ca kaw njolaxtan la sëpp adduna bi nga xam ne daf koy fekk muy matérialisme rek nit ñi njëriñ lu teewul lu ñu mënul a teg seen loxo jaralu leen dara doomu adama yi mel ne dañu leen a xabtal ci lu leen di lor ëllëg mel na ku jóge ci kaw njolaxtanal doj xalambaay wut ci suuf adduna nekk diggante ragal tiit ak yaakaar ñaar yëpp teguñu ko ci lenn loo xam ne fondement la ànd ak xër boo xam ne jéggi na dayo ko mu fàtte lan mooy sens digg bi ak dund ci adduna lan mooy sensam lan mooy réalité am mu fàtte ko bu yàgg doomu aadama jàng nature bi ba mokkal ko xam régal yi di ko régir di naaw ci jaww ji di dem ca weer wa di xot ci biiru nit dindi jàngoro ji nekk fii di janloog lay xew ca Amérique lay xew ca Màkka di dégg la ñuy wax
fexe ba mën a jëfandiku ci doomu aadama mu mel ne leen gënal noonu ñu noté suuf si noté ko nit ñi noté ko jaww ji noté ko géej gi xam li ci nekk lépp mu di njàmbaar ak itte yoo xam ne jëmee nañ ko ca la leen ko jaral li teew ba àgg foofu waaye liy nax seen bakkan seenu njàmbaar jëmu ci lii tax adduna bi neex a dëkk jàmm kese am ci nit ñi nekk ci yoon woo xam ne bii ci jógee ëllëg bii ko rek ci récc te texe bu leen xam-xam mën a may ci adduna jub mën na leen a may bu ko ëpp ci ëllëg ñu tàggane loolu adduna bi kon toll ci li arab di wax azma mooy li tubaab di wax crise boo xam ne du crise spirituelle sax rek mais crise métaphysique la nit ñi mbirum baatin mbirum leeru yàlla mbirum yërmande yàlla ñàkk ko faale yemuñu ca ndax matériel bii ñuy gis adduna da ngay nekk ca gannaawam loola foofu la crise bi toll lay xew ëllëg gannaaw bu nit ki deewee suñu yoon ndax dara nga ca gannaaw dund gii wala dara nekk fa suñu yoon nit bu dundatul jaar-jaar yi mu war a jaar la fay xew la koy waral suñu yoon daal di doy waar lool kon li shaa'ir bi li poète bi waxoon ne danoo dikk fekk adduna bu màggat bu ràpp ñu dëkke ko ràpp-ràppam yi duñu lor te nu jàpp ne moo ñu jëriñ dal di ñëw ku nekk xam na ne adduna li ci ñëw ak li ci def sore nañu lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mab'asi wa qiyaamu saa'ati hakaza jamono ji ma ñëwee ci adduna suñu borom yónni ma ak adduna bi dund ba fii mu toll bi may ñëw ak li ci def ñu ñaari baaraam ñu sutantee rek la ñu sutantee ñu génn benn gis waxtu tak saani suuf jant bi waaj a xonq mu ne gis ngeen fii jant bi toll ñu ne ko waaw mu ne li des ci mu so ak li mu weesu ba mu fenkee ba léegi mu ngi mel ne adduna ba mu tàmbalee ba léegi fi mu toll fii mu nekk ak li ci def noonu lay ëppante rek xam ne adduna suuf si ba mu amee léegi ay milliards yi at ñuy dund ba mu ci amee ak léegi di ay centaine milliers yi at ba bu ci doomu aadama yi dëkk ak léegi mu mat ay junni at ñuy dem ba doomu aadama ñu ci dëkkoon dugal dëkk du soppiku ci ak dundam suñu borom tàmbalee ci ba humanité nekkee ci enfance am ci ndawam ñu di leen indil naka jekk diine bi d'accord ak seen xel tolloog seen civilisation ak seen itte wax koo xamee ne weesu na marxala boobu mu indi beneen yonant bu indi beneen diine di gën a mat ci ni doomu aadama mate ni mu gën a mate ci kooku ni mu amee expérience ni mu yàggee ni mu toppatoo xam-xam ba fi mu àgg ba ba ñuy agsi ci diine yi l'islam mu gën a mat ci diine yi ni nga xamee ne état bi enseignement primaire mu tolloog le judaïsme enseignement secondaire tolloog christianisme ba ci enseignement supérieur tolloog l'islam nga xam ne doomu aadama àgg na ci maturité am ba mu indil ko diine joo xam ne ba féeg nit a ngi ci suuf di dox du ko weesu mukk bu mentalité am di civilisation du daraat alquran rawe science ay millénaires yi siècle yoo xam ne fu ñu toll di découvrir ay réalités yoo xam ne daanu ko waxtaane bu ci kanam nekk nit nag bañ ko tuddee sàqalee ni moom ak jinne ngir seen man-man bu bari seen itte ca la ñu bëgg seen xel mu rëy ca la leen ko jaral ba ñu tuddee leen ñaari way ndij ji bopp yi ñoom nit ak jinne bu ñu dañ mukk ñoom ñaar di sokkorloo ci suuf si mu di lu baax ak lu bon mu di lu bëgg lu dëng mu di lu naax ak lu naqari mu di lu mu doon nit jub gi gën a mat nit ñi gën koo topp am ci seen wet ñeneen ñoo xam ne na la dëriñ gay mate na la pexe yay baree na la itte jay mate ci yàq rek wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum waaye wa in ataxtumuhum innakum la mushrikuuna
suñu borom nee na seytaane yi mu sàkk ñu leen ci suuf si ñu fekk fi nit ñi te seen ittee du lu dul réeral bitti texee dil ko ëllëg dañuy sax ñi lëkkoog ñoom ci nit ñi ay xalaat yu xóot yu ñaaw yoo xam ne nit ki ko xamul daf koy jàppee lu dëng wala lu yàq xelam ba indil ko sikk sàkka fekk dara du ca dëgg ñu leen toppee nag innakum la mushrikuuna nit ci man-manam bu bari ndax nit bi ñu njëkkee wàcc ci suuf muy aadama keroog lañu indi xam-xam ak yar ñoom ñaar ñi war a ànd ba faw buñ tàggoo rek sikk am bu xam-xam kese demee ñu wacc fële yar nit ñi di seytaane rek soo xam ne lu bon lay fexe te day bari kàttan bu ab yar matee ñu wacc xam-xam gannaaw nit ñi di benn borom benn bët parce que boo xam ne benn wet rek lay gisee wala muy gumbo ñu dem nag ba doomu aadama def toor wu mag moo di wacc fële ab yar wacc fële gëm topp xam-xam ba yàlla may ko kattan yi ma doon waxtaane léegi ñu not géej gi not jéeri yi not jaww ji not kaw ak suuf ci jëyit suñu borom nga xam ne boo sopp woon adduna ci lu matul junni at sopp ko léegi nga gis ne doomu aadama yi sopp ko nañ ci zahir ak ci baatin sopp ko nañ ci seen melo seen dund sopp ko ci seeni kanam sopp ko ci seeni yére lépp di tekkale ak jeng jëm ci fay lore ak fàtte fay jëriñ yàqu-yàqu yu bari lool ñu feeñal dorog gën a xir ci sàngara feeñal wërëf feeñal xeeti jëfandiku yoo xam ne yi day delloo nit ca daraja ja ko yàlla tegoon daf koy delloo ba mu gën a suufe muy laqad xalaqna l-insaana fi ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliina bind na nit ca bindin ba gën a rafet nga xam ne doomu aadama bu ko yàlla bindee lépp lu mu bind sàkk na ca loola def ci doomu aadama mu boole melaw malaayika ak melaw baahima ak melaw woo xam ne kenn fekk ko ci moom rek moo ko yeyoo moo ko wéetoo nga xam ne mën naa dem ba mel ne malaayika yi ci jege boromam mën naa dem ba gën a xam yàlla malaayika yi waaye mën naa dellu gannaaw itam bam xaj gën ko mbaam ko gën ko lépp gën ko mooy su ma dee dinaa asfala saafiliina ci yàqu-yàqu yi mën bu ko toppee nit di waddoo waddiin wu jëkkul boo xam ne du waddiinu lislaam di wax waxin woo xam ne du waxinu lislaam te lislaam ñëw réglé dundam gépp na muy doxe na muy waxe na muy dajeeg ay moroomam na muy jëflanteeg ñoom xam leen war a teg la muy lekk la muy bàyyi la muy sol yoonu lépp ñu sànni ko fële wax bu ñaaw moo xam saaga la moo xam xaste la moo xam jëw moo xam rambaaj lamin ji daal di tekkiku ndax amatul lu ko tënk ndax ragal yàlla rek te mën a tënk jëf ju ñaaw waa cër yi nga xam ne cër bu ci nekk yow man xiyam da ngay wax te cër bu ci nekk ñu ngi koy faral di waxe bunt def caa ubbi ko ba ci xol xam ne jëf ji muy jëf day jeexital ci xol daf ci indi ay tâche yu lëndëm lu loxo jëf lu tànk jëf lu lamiñ wax lu bët xool lu nopp dégg lépp day marqué yi ci xol xol bu ñu ko dul fóot day mujj dang mu nekk mu seetatuñu li ñuy lekk seetatuñu li ñuy sol seetatuñu li ñuy wax ak na ñuy waxe seetatuñu li ñuy jëf di wax lu amul di wuruj di wor di jëw di rambaaj di reetaan ku ñu yaakaar ne ñoo la tane defe na ñoo gën ñëpp lépp di lu aham lu ñu tere naka noonu lekk alali sa moroomum jaam ci loo xam ne tëddul xolam moo xam da nga carte ak moom ba dàq ko lekk ko wala da nga koo lekk naaxtaay ko bañ ko fay
wala da nga koo nax wax ko lu amul ba mu jox la loo xam ne bu dul woon loolu nga ko wax du la ko jox, wala nga melowoo xam ne dañ la teg ku baax ba ne kii waaye yàlla la naa ko jox sama alal ji ngir yàlla, fekk na nga wane melu loolu di ay war. ba ci aada yoo xam ne day tax nit ñi di lekk lu leen lewul, warugar yi ñuy joxe téeméer di laaj junni wala ngay laaj ñaari junni riba la, te aada woo nañ ko ba defee ne mënuñu ko bàyyi, ba jigéen ñi fasatuñ ko yéene bàyyi ndax ragal seeni morom ak ragal ku leen ŋàññi wala ku leen xeeb wala ku leen yàpp, te la ñuy daw day fa ñuy daanu jee ko yées. nëbët mu gudd mel ne ku fi di jóg mukk mel ne ku fi di jóg mukk di nëbët mu jëm ay at, xam ne mooy li seytaane gën a bëgg ngir dee man laa bett rek nga fàtte dee nag ba faw ba booleetoo ko ci say mbir. mu ne day li kulli jëndin masram, jëmm ju ne daañu wax ba mu xóot ñu suul la ci suuf, xam nga ban bis lay doon, xam nga kañ la. te dee moomu bokk na ci li gën a mën a mat a ittewoo gën a mat a fàttaliku. sallallahu alayhi wa sallam bu ñu masee tagg nit ci ragal yàlla ak farlu ak jaamu danañ laaj ndax naka ngeen ko fekk ci fàttaliku dee. buñ ko ne duñ dégg mu di ko faral di fàttaliku de, mu ne fa ngeen ko teg ñëwu fët, waaye buñ ko ne kooku day dee du jóg ci xelam du jóg ci lamiñam, mu ne waajaa ngoog. mu ne dee day tàmm nañ ko ba dootuñu tiital liñ ca jaare gu la tax mais waxtanu dee waxtu ruu di génn ci yaram, mboolem pepp bu nekk ci yaram bi moo xam yàpp la wala deret la wala yax wala yëq wala yu pepp bu ci nekk dana xarte loo xam ne bu doon ci nit ku tollul foofa bu ñu ko tegee rek du ko àttan. benn pepp bu ci nekk waxuma naa nag mboolem yaram bi yëpp di xarte loo xam ne dara mënu koo dékku ci àdduna lu dul ki ne ci sukuraat te mënu ko du ko dékku ngir sagoom. bu dee métitu dee bu yemoon ci loolu rek day sëkk musiba. mu ne métitu dee bu yemoon ci loolu rek day sëkk musiba jëmm ji nga xam ne dafa tëdd ruuxam gi di tàggoo di génn ci moom te dootu dellu si. malaaka mi muy jàkkaar lool ñu rocc ruub bi aw meloon ñu ko jàkk rek day na mbugal ñu ci dina ci tiitaange joo xam ne bu dee doon ñaar wala ñett dana dee junni yoon foofu. te xam ngeen ne jinne sax bu la fas yéenee def lu bon boo ko gisee boo ko jógee dootoo doon nit boo jommee, te jinne bu gisee malaayika jommi, rawatina nag malaayika mi nga xam ne dañ koo xaroo ngir mbugal, mu waaje la gën a raglu ci jëmmam ca lam am teewoo ko ci kanamu doomu aadama ji tàggoo di génn àdduna. mu janloog meloy jëf yi ñaaw yi nag ñu melow malaayika mi raglu jëf yi ñaaw yëfu gën a raglu. jëf yi mu jëfoon yépp day teew ci kanamam, dox digganteem ak leeru yàlla, dox digganteem ak lëndëm yàlla, kàttanu yàlla ak yërmandeem. safaraw teqlikooy dal di tàkk. ñu ne boo dëkkoon ci béréb xamuloo lu dul béréb boobu li nga bëgg ñëpp fi la nekk ak ñi nga bëgg ñëpp ak ñi la gën a bëgg ñëpp nga xëy di tàggoog ñoom te dootoo leen gisati mukk, dana nekk naqar ci yow woo xam ne ak tiis dana doy waar. mu ne génne addunaa ko raw, adduna bi nga nekkoon nga xam ne xamuloo lu dul moom te lépp miin ko, say bët say nopp say cër lépp miin adduna, li nga amoon lépp ne fi nga di tàggoog yooyu lay wan ko gannaaw bàyyi ko fi, dara gën koo tiis. xam ngeen ne ñaari nit bu ñu amoon kenn ku nekk junni, kenn ki ñu fab ci junneem bi ñetti téeméer, kii ñu fab ci junneem bi juróom-ñetti téeméer, xam ngeen ne kii ñàkk juróom-ñetti téeméer ci junneem day moo ëpp naqar ki ci ñàkk ñetti téeméer. rawatina nag kii ñu fab junneem bépp jël ko ci moom.
ngeen xam ne ko nit ki ni mu gën a amee bànneex ci adduna ni mu gën a bari lee ci adduna ni mu gën a bari ay soppee ak lu mu bëgg ci adduna bis bu koy tàggu te dootu ko gisati mukk dana doy naqar dana doy tiis dana doy fitna nga jëm ci béréb boo mii na di béréb bu rek boo xamul lu fa nekk lu mu doon xam nga ne loolu day lu doy doy waar la mu des ci liy metti sukuraat di ko yàggal bàkkaar jël na dox gi muy dox te diggante ak yërmande yàlla ak leer ak yërmande malaayika ñi jël ci tarwu gi waaye yan bu diis lay doon xam nga ne ki yenu juróom-ñetti kilo ki yenu ñaar fukki kilo ko gën a diis kon ñaar ñi bokk di génn àddina ki gën a bari bàkkaar moo gën a diis dana bëgg a yenn ko te du yenn ko mukk yenn bu takk ci boppam lay doon du ko yenn ko mukk mukk ba saa taxaw kon doomu aadama bi war nay xalaat xarte yooyu nga xam ne molécule bu nekk ci yaramam mi ngi koy xar nga xam ne benn nit attanu ko yaramam nit def ko mu boole ko malaaka mi muy janlool ak melaw mi mel ak jëfam yu ñaaw yooyu bi mu mel ak teqli ko yooyu muy teqli ko ak li mu bëggoon lépp laa xayra xayrun ba'dahu naaru wala sharrun bi sharrin ba'dahu jannatu la nee na bépp bànneex bépp xéewal bépp teraanga bu mu doon joo xam ne safaraa koy mujj day dañ rek safara ñëw tegu ca du bànneex du am du mbëgg waaye yépp tiis yépp naqar bépp coono bépp métit boo xam ne àjjanaa cay tegu du métit du coono du naqar doomu aadama bi waxtu boo xamee ne ngi tëdd ci lal bi muy génnee àdduna lal bi muy faatoo dana fàkk bépp xéwal bu mat a am bépp teraanga bu mat a am dana rëcc lépp lu mu bànneexu woon ci àdduna dana rëcc lépp lu mu dëggoon ci àdduna dana rëcc lépp lu rafetoon mu jànloog moom ndax yooyu yëpp ay gaaf lay la mu gënoon a bëgg lay gën a sib la mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sib keroog ci diggante boobu day jànloog lalam bu rafet bi xam ne dootu ci tëddati mukk jànloog néegam bu rafet bi xam ne dootu ci dugg mukk daf ko fiy wan gannaaw dem dugg biir suuf xaritam yooyu doomam yooyu soxnaam yooyu lépp day tàggoo ñoom ba faw lépp lay wan gannaaw su keroogee lépp lu mu defoon lu dul jaamu yàlla rek dana ko réccu li ñëwati leneen li ñëwati gën a metti guddi gi njëkk di doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel guddi gi njëkk ci bàmmeel dara melul ne moom dara amul dara lu mel ne moom ku ko dul xalaat loola neex defal waaye faaw nga jaari ca foo mën a jaar danga ci jaari doomu aadama bu nekk reer làmb lalam fas yéene nelaw nga làmb sa kanam dajale lu dul koosu bàmmeel nga làmb sa gannaaw dajale lu dul koosu bàmmeel doo too lekk lu dul daani malaayika doo naan lu dul daani malaayika li nga defoon lépp la ñuy seet bu ñu lee bindal fi nga jaaroon keroog ba nga juddoo ba bi nga duggee fii nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bii mooy sa xalima aw ma daa ñu ne sa gémmiñ gi sa tas bi mooy sa xalima nga ne aw ma këyit bu ma bind ñu sa càngaay lii mooy sa këyit nga bind keroog bi nga ne bi nga juddoo daanu ci suuf ne bee nga bind la tàmbalee foofa ba keroog bi sa roo gi génnee lépp da nga ko bind bu ñu wax mbirum mbugalu bàmmeel yàlla na ko yàlla umpaleel li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbugalum bàmmeel yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara jar ko dara àdduna jaru ko dara amul dara lu ko jar lu koy waral bàkkaar nag bi nga xamee ne mbugal mooy saafaraam ni nga xamee ne ku lekk posen dee ni nga xamee ne posen noonu lay xëcce dee noonu la bàkkaar di xëcc mbugal ak xeetu bàkkaar wu mu doon ak xeetu mbugal wu muy xëcc lu dañ doo tax ni ma nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo pexe yu bari yi nit am pexe yi mu wute xaalis
fexe yi muy fexee ba am la mu bëgg bu ko fexee jub yàlla dimbali ko mu jub ki bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko di dem ci béréb yoo xam ne daf koy dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci yàlla wattandiku li ñu tudde majaalisu shaqaawa mooy jataay yi nga xam ne jataay yi texee di la jataay bu lay fàttaloo yàlla di la fàttaloo su ëllëg nga wattandiku ko wala nga di ko néewal kon pexe yooyu nga xam ne yàlla jox na ko doomu aadama te lu mu bëgg lu mu doon rek am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko ci jéem a jub ngir mucc ëllëg lu ma ko waxee rek yàlla dina ko dimbali mu mucc ndax lii la wut xaalis jaral li la wut jàmm jaral bu la ko jub jaralee nga dala jub ñu te yar boppam de ndax àdduna bis bu ne bind bu tooy la lépp loo gis nit def ko mu lor ko nga wattandiku ko ndax bu dee ci saasi la ko lor bu ëllëgee da nga ko wattandiku soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga daw boo séenee gaay nga daw soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi soo gisee safara doo ci dugal sa loxo bu kër gi tàkk nga génn noonu ngay watoo sa yaram lii nga war a watoo sa roo gi nga xam ne mooy yëg texee di ëllëg ak mbugal moo ko war a raw kon di dellu ci yàlla waxtu wu nekk di ko fàttaliku di jéggalu di tuub tey delloo ci xel te bañ a woru bañ a sàggan wax na ci li am njëriñ lu ko waxe woon rek béréb bi texe yi te mooy béréb bi turu yàlla yi béréb bi waare yi béréb bi jàng alquran yi ziyaare bàmmeel yi ziyaare nit ñi lay waar jàkka yi jàng alquran yépp xol ni ñu koy faral di waxee toujours rek dafa mel ne yére yi ngay sol day léeg-léeg day tilim aajoo raxas naka noonu la xol di aajoo fóot yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas am ku ñu wax Hanzala waxtaane nañ ko ci ay conférence yoon yu bari fa duggoon ci marché bi comme seeni sidna Abubakar radiyallahu anhu dal ne naafaqa Hanzala moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala daal naafeq la maanaam moom mu ne moom naafeq la sidna Abubakar ne ko déedéet doo naafeq ne lu tax nga ne naafeq nga mu ne man dama gis bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waaree damay mel ne maa ngi janloog ajjana janloog safara ak arasa kursi waxtu woo xam ne jóge naa dem ci kër gi di coowoo jigéen ñi wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko jënd dellu melaat leneen bu ko laajoon sidna Abubakar sallallahu alayhi ridwanullahi te fekk yonent bi nekk fi dina ko tontu ci saasi waaye booba gannaaw yonent bee ngi fi dafa jàpp ci loxoom bañ àgg fekk rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog mu ne ko nekk li nga ma waxoon wax ko yonent bi mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hanzala ñu ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a wéyee mel noonu kon da ngeen di saafoonteeg malaayika yi waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari jataayoo man di bari lu mel noonu bu yàggee baax Hanzala moomu mu gën a topp loolu ba di saafoonteeg malaayika yi Imraan ibnu Husayn ñu déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nattu day yëkkati jaan di dindi kiiraay yi dox digganteem ak boromam bu muñee te xam ne yàllaa ko teg ba mu muy jàllee kéemaani boromam Imraan tax ci loolu suñu borom di ko nattu ay métit mu di ko muñ bay jàlloog malaayika yi di nuyoog ñoom di joxanteeg ñoom loxo di dégg li ñuy wax benn bis benn taab dal ko bu metti muy muñ ba mu yàgg ñu ne ko
àjjana mu ne ko kon tànn naa loolu naa ko wéy waaye nag ma ñaanal ba su ma daanoo fee sama awra du feeñ mu ne ko daan ñaanal nañ la ko noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot ñu bari ci suuf yoon yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu nañu yàlla xam ñu ne doomu adama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonn ci jaamu yàlla gi bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasi ci melaw la ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek dal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla te dootuñu noppalu ñun xam ne kon jaxasoog ñu baax ñi am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yépp yi ñuy jëf yépp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn ñemewu ko day ne sax nit ñi dañ koo ragal waxuma la yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori kiiraay yooyu nekkoon seen digganteeg xaqaaxiq yi ak réalité yi bu keroogee daañu yewu te boo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa lu muy jëriñati bu keroogee mbóotum alquran sax dana feeñ bu keroog bis boobaa benn secret dootul nëbb ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo jëf moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw rek waaye lay daañu yeewu bu ñu deewee ku ci dee da ngay yeewu mu ni yamutu maru ala ma aasha alayhi wa yuxsharu ala ma maata alayhi nit te na mu dundee lay dee kon nag rafetalal li ngay dundee bu fekkente ne sa xol bi yëpp yaa ngi ko aj ci àdduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonente bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melowoo sa xol bi melowoo ca la dee di fekk li gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na la ngay xalaat yu ñaaw te melowoo nga xam ne mu mujj ci sa xol daf ci sax kon nag doomu aadama bu fekkee ne julli la te gëm na dëgg te fonk lislaam julli gi muy julli koor gi muy woor mën na am kattan mën na dëgër ci moom ba image yooyu mujj ci xolam mu deewaale ko kattanu ngëm bi ak leeru ngëm bi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag mbir ma ne yàlla ñu ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne takkoo na noonu ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan te moo suñu borom nee na wa maa yantiqu anil hawaa du wax bakkanam du wax lenn du amul te nee na nit ki ñu mu dund lay deewee kon nag lépp loo bëggul lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk la ci na nga fexe ba dindi ko na nga fexe ba gaaw caa génn dañu ne na nga jëfal adduna booy jëfal adduna na nga ko jëfal te xalaat ni nga fi gàtt bi nga fi sax ni muy gàttee ci kam ni nga fi sax rek na nga ko jëfale adduna na nga jëfale àllaaxira te kam na ngay saxal ci àllaaxira maanaam ni mu yàggee booy jëfal safara na nga jëfal safara maanaam booy mooy na gàttee ni nga xam ne buñ la dugaloon ci safara na nga ko mën a muñee yàggaayu muñ googu jëf bi na nga xatal itam jëf bi ba mu gàttee ni nga xam ne buñ la defoon ci safara da nga ko mën a muñee noonu kon yaakaar naa ne dana gàtt lool gannaaw nag yamutu maru ala ma aasha alayhi nit ki ni mu dunde lay deexee ni mu deexee it lay dekkee melo wa mu deexee ca lay dekkee fekkonte ne ñu ko fekk bu muy dee ci lu dëng lu yàlla tere lu malaayika yi bañ lu yonent yi bañ lu nit ñu baax ñu bañ buy de gannaaw ci la dunde ba dee ja buy dekk it yomal xiyaam ca noona lay dekkee xam ngeen yomal xiyaam day bu nit ñu dekkee seen waajtaay mu ngi aju seen i jëf rek ak seen ngëm ñii waaj ba daj ku leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu seen leer yi di xotti asamaan si ñii boole lëndëm ak salte ak tilim ak rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit boobu nag kasef naa anta xifa ak xabasiruka al yawma xadidun suñu borom ne la léegi nag ñori naa lii la muuroon sa bëti xol yi ba gisatuloo tey jii de yaa ngi gis fu nekk yaa ngi gis lu nekk te gis bi yemul fenn tey jëf tey wax fa nga jëm fa nga jóge la nga jëfoon la lay indi fii lépp yaa ngi jànloog moom iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al yawma alayka hasiban bu keroogee ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne fekkar yi yëpp suñu borom bind na ko ci waaye nag lii ñuy wax maanaam li tubaab yi wax attache terrestre yi mooy tax du ko mën a gis attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri adduna nga di ko dégg te la ñuy wax mbiri adduna te biir bi ngay lekk ñamu adduna ak yi nga xam ne moo la taxal ci adduna bi yëpp mooy tax amuloo woye fukk détaché ci adduna bi ba dem ci malakut mooy tax yooyu yëpp doo ko moo tax téere bi nga xam ne moom lañ defañ ci sa xol nga xam ne li nga gis lépp li ñu bind ci ak li nga war a am lépp doo ko mën a lire boo yemal xiyaamee téere boobu day firiku ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp mooy fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basharuka al yawma hadiidun bu nga ne nag iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al yawma alayka hasiiban bu keroog nga xam ne loolu lépp umpaleetoo ci dara dañ ne la
léegi sa téere bii nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp a ngi ci jàngal ko sa bopp ñëpp di dégg tey yaay sa comptable bopp bi nga defoon lépp xam nga ko alquran nee na fa amma man taxa wa asara alxayata dunia fa inna aljahima hiya almawa wa amma man xaafa maqama rabbihi wa naha nafsa an alhawa fa inna aljannata hiya almawa képp koo xam ne bew nga sa bew mooy jéggi dayo mooy wees fañ la yem loo woon sa bët te yowoo ko ci xool sa nopp te yowoo ko ci dégg sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk sa lamiñ wi sàmmuloo li nga ciy wax li ngay bàyyi sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko sa tànk yi fa nga ciy jëm yëpp seetuloo ci dara mooy taxaa kooku nga xam ne jégg na la xew na wa asaral xayaata dunia mu jiital dundu addunaam gii ci dundu alaxiraam bu jógee bu xëyee mu ngi seet rek lu mu jëriñoo ci adduna bi lu muy am def ko ci poosam lu muy lekk lu muy sol fu muy tëdd na muy dajeeg nit ñi ba gën leen rafet mu fakkoon addunaam teg ko ci kaw alaxiraam jiital ko kooku alquran nee na fa inna al jahima hiya al mawa jahim safara wu tàngal xam ngeen ne safara juróom-ñetti bunt la jahannama laza hutama sair jahim saqar hawiya kon xam ngeen ne jahim saqar ak hawiya rek ko féete kaw kooku nga xam ne fab na addunaam teg ci kaw alaxiraam di dund baahima moo di bu xiifee fexelum lekk bu maree fexelum naan bu sonnee fexe noppalu bu gëmentoo fexe nelaw bu raflee wut lu mu sol loolu dong ngay ittey addunaam mbiru alaxira moom yoonam ñëw ca kooku mooy wa asara alxayaata dunia kooku day fa inna aljahima hiya almawa waaye wa amma man xaafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa safaanu kooku nag mooy ki nga xam ne ragal na taxawaay ëllëg ca kanamu boroomam xeex ak bakkanam ak bànnee xam ba not ko wala mu not ko ci anam yu bari wala mu not ko ci lu bari li kem kàttanam kooku moom àjjana rek fa inna aljannata hiya almawa doomu aadama bi kon dafa war a farlu ci jëf ndax ngëm ak jëf rek mooy ñaar yi nga xam ne mooy xettali doomu aadama ëllëg te jëf ji ñu fas ko yéenee sellal te bu mu xeeb kenn képp ku mu gis na jàpp ne kooko ko gën ndax xamuloo ci looy mujj ëllëg nit nag bu xamul ak mujjam te xamuloo na muy mujj ji war na xam ne gënadul kenn ci gën mooy ki mucc ëllëg ñeneen ñi ci def ñàkk mucc kooku rek moo mën a gën ëllëg waaye ñi def te suñu borom su mat a ragal la ndax moo mën ku nekk na muy fexee suñu borom ku bari fexe la ci buñ doon wax waxi wala ni ñu ko mën a waxee rek yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi leyli yuxrijul xayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal xayyi suñu borom dana dugal guddi ci biir lëndëm maanaam dana dugal leer ci biiru lëndëm mooy dana dugal ak njëgalam ci biir bàkkaar wa yuxrijul nahaara fi leyli dana dugal itam mbugalam ci biir ak topp ci waa ji sellal li dana génne ndund ci biir ndee di génne ndee ci biir ndund sa mbokk mi nga dajal xamuloo yaa moom ku gën toroxlul ci kanamam te nga jébbal mbir yi borom muy suñu borom tabaraka wa taala ndax xamuloo la suñu borom xas ba bind ci registre ba te du ko far mukk te xamuloo lu mu doon xamuloo sa jàmm la xamuloo sa ay la na nga sopp mboolem képp ku gëm na nga ko sopp ngir yàlla sopp ngir yàlla lu am daraja la lu am doole la te nga leen doomu aadama yi jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp na nga leen fegal sa ay na nga leen yéene lu baax na nga leen fegal sa ayu loxo bul dóor nit bul xaaj nit bul yàq daray nit na nga leen fegal sa ayu lamiñ bul xaste bul jëw bul saaga bul rambaaj bul yàqal nit bul yàq deru nit bul yàqal nit ci keneen koo xam ne kii war na am njëriñam war na jubang moom nga dem ci di yàq boo mun nga rafetal na nga bàyyi sa xol bi itam na nga fegal ayu xol bi na nga ko fegal itam jullit ñëpp bul yéene kenn lu bon bul yéene kenn lu ñaaw yéeneen jullit ñëpp lu baax yéeneen mbindeef ñëpp lu rafet ak lu baax sa tànk bi itam ayam na nga ko fegal jullit ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisaanihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom mucc ci lamiñam wal muminu man amina naas man aminahu naas ala dimaihim wa amwalihim ku gëm ki gëm yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi doyloo nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen yaram wóolu nañ ko ci seen deret na nga wattandiku mbëgët yu bari bokk na ci alak nit ak ñéegal bu ëllëgee mooy sa mettre au lendemain rek bu subaa wala bu ma amee jot wala bu beneen yoon dinaa def nangam xamuloo fan la dee di jóge bu ko di def lépp loo mën a def dañ naan kun ibna waxtika nekkal doomu sa jamono maanaam fi nga toll rek def li nga war a def rek te bul néegee dara ëllëg boo bañee dee bett la boo bañee musiba dal la na nga fexe ba foo toll rek yaa ngi ci li nga war a nekk da ngay góorgóorlu bul néegee dara ëllëg ndax ëllëg yàlla xamul kenn xamul lu muy indi xamuloo da ngay fekk ëllëg wala déet da nga di ko muñal dara adduna jii nag waxtu woo xam ne nit kaa ngi koy génn lu décevant déception bu rëy lu bett nit ki mbett mu naqari mu ñaaw lay doon waxtu woo xam ne nit ki mu ngi foofu muy génne adduna dana ko soof bu boobaa la cooftel adduna ak ñaawam ak ñàkk solo ak bonam ak xetam waxtu woowu la koy yëpp waaye fekk na weesu na
xam naa ne lu yàgg-yàgg ana ko mën a fàtte yàlla ak ëllëg ñett ñi duñ ko fàtte de mukk duñ ko fàtte mukk ñett ñaan aji feebar ji feebaru ndee nga xam ne defatul xelam ci àdduna xam na ne kuy xëy la wala kuy gont ku dee du fàtte mukk boroomam ak la ca kanam ba mujj yi suul ba dëgg malaayika yi ak si yëkkati ko ba dij ko Munkar ak Nakiir ak seen melo yooyu yàlla na ko yàlla umpale nga xam ne seen bëñ yi lañuy xottee ak tabaxi suuf ba ak si ci yow seen kàddu yi dafa mel ne dënn seen bët yi buñ la xoolee day mel ne melax gi dugg sa bët bu keroogee ñooñu buñ la dijee ba di la laaj doo fàtte sa borom ku fàtte boromam du kooku bokk ci moom itam ñetteel bi keroog bu ñu ëfu ñaareel bés bi ba doomu aadama yi palet ci seen i bàmmeel mel ne doomu njéeréer yooyu palet ko bu keroogee itam képp koo xam ne génn nga sa bàmmeel doo fàtte mukk sa borom ku ko mën a fàtte yow doo ko fàtte sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko mas ne moo ndax yéen nit yàlla ñi dëgg da ngeen fàttaliku seen waa kër maanaam seen soxna ak seen doom ak yooyu ëllëg mu ne ko daanaka fàttaliku kay bu dul si ñetti béréb de moom dana am yoo xam ne daañu ko jaar kenn du tal kenn ñetti béréb yooyu jan la waxtu yu téere yi wadd xam nga boo sa téere ci sa ndeyjoor lay wadd wala ci sa gannaaw da nga tiit moo xam ne doo fàttaliku kenn doo ko tal waxtu woo xam ne ñu ngi teg balance yi ñuy peese jëf jaam ñi nga amee borom xaq yi taxawu la te xamagoo da nga boo fayee xaq yi da nga dese dara wala déet xamagoo li nga def ci lu bon mooy gën a diis li nga def ci lu baax wala déet xamagoo sax am nga dara ci lu baax jëf nga jënd jëf ci yàlla na nga wala déet diggante boobu dina fàttali kenn bopp rek naka noonu waxtu woo xam ne xam nañu siraat gàcc ko ci jéggalu jahannama jaam ñi war koo jéggi ngir dem seeni kër foofu it kenn du fàttaliku kenn kon nag jaam bi nay fàttaliku tey ñaan suñu borom ak njëgal inna rahmatullahi qaribun min al muhsinina yàlla yërmandeem lu yaatu la waaye lu jege ñuy def jëf ju rafet la noo ngi ñaan di toroxlu ci kanamu suñu borom mu jëf leen teeg ñun ci ngëneelam te bañ a jëf leen teeg ñun ci maandoo ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na man sax ak Isa ibnu Maryama bu nu suñu borom jàppee suñu jëf lakk nu bu nu seetee faw mu mbugal nu kon nag rawatina keneen kon suñu borom kon ngëneelam képp ku mu yërëm ngëneelam lay jëf leen tegee waaye maandoo gi boo defee nii ma def la nii bu ko jëf leen tegee nga yàqoo te xam ngeen bàkkaar yonent yi ni mu demee jëf ju baax la ci ñun waaye ñoom kawe giñ jege yàlla moo tax ñu di leen ko jàppe bokk na ci yi muccal nit bokk na ci yi tax nit am bénéfice bu bari bokk na ci yi tax ñuy ñee nit ëllëg muñ ndax muñ de mooy genn wàllu diine muñ musiba yi la yàlla teg te bul ko teg bul def ne mel ni bindee fa la ko teg muñ balaa yi bu la dalee muñ ñaar la muñ ci xéewal ak muñ ci musiba muñ ci musiba mooy nga xam ne yàlla la ko teg nga muñ ko te dana ko dindi ci soobee yàlla nga gëm ne gannaaw jullit nga lii mu la teg dafay sippi say bàkkaar rek wala muy yëkkati sa daraja nga xam ne looloo tax moo xam ñàkk gum la teg ci adduna la wala feebar wala wéet wala ñàkk am li nga la gënal nga di ko wut mu tële loolu lépp suñu borom dana ko nattoo jaamam bu la ko tegee mu wóor na ne la nga koy jëndee ko gën da nga ko muñ waaye boo defee ne benn bindee fa la ko teg wala nga ñaan ci wala nga wax ju dul noonu day amatoo dara lu dul métti musiba moomu ñu la teg ak mbugal ma cay jikk ci bàkkaar bi dootoo am nañ gannaaw nag yàlla teg na la ko te xamuloo lu mu ci nam nga muñ ndax ahlul balaa laysa lahum miisaan wa laysa yusharu lahum diiwaan ñi nga xam ne suñu borom teg na leen balaa fii muy musiba muy dañoo làggi wala dañoo pat wala dañoo gumba wala dañoo lafañ wala dañoo amul liñ bëgg wala dañoo ñàkk wala dañoo wéradi bu ëllëgee muñ googu ñu muñ yool boobu buñ leen koy fay kenn du ko peese kenn du ko natt kenn du ko meetare kenn du ko wàññi dañu koy jóor rek na mu gën a bare bu keroogee képp koo xam ne amoon nga aafiya fii ci adduna wala amoon nga la nga bëggoon da nga ne aka neexoon bi ma nee ci adduna sama yaram nit ñi di ko siso ba mu defi morso dama am li ñuy am ñu ne waqila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa naari naada munaad wa kabara waral jawaabal xumma naada munaadin ina ahlul xidma lil muslimina fa ajabu ajmain wa yumaroon lil jinaani musriin yuqaal lahum umdul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna nee ni bu keroogee bis penc ba jaam ñëpp daje ba doom aadama yi jànkonteeg fitna ak coono ak naqar ak tiis ak njàqareeg jaaxle
suñu borom dana yebal yéene kat bu yëkkati baatam ca kaw di woo ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ana ñi yàlla tegoon lu tiis ñu muñ ko buñ ñëwee ne noo ngi nii leen ay aw leen yoonu àjjana duñ fekkee musiba yu métti yu bari yëpp duñ ko fekkee kon doomu aadama dana ko doy muy xalaat mu jëm ci ñu muy bokk bu ëllëgee lu muy mujjee ndax moom mi keña texe la wala lan la jar na bañ a nelawati de muy xalaat li ko tàmbalee ci ba mu juddoo ba bi mu fiy jóge dundam deem di ko xalaat laaj ko bàmmeel xisaab bu keroogee taxaw te kanamu yàlla ñuy seet ay jëfam bokk na ci li gën a tiis ci mbir yi tam wattandiku waru baaxul de ak lépp lu mën a war doomu aadama lépp lu mën a jox doomu aadama yaakaar mën na war mën na nekk ci biir bépp xéewal bu doomu aadama am ci adduna mbugal mën na ne ci biir moo xam nag na mu ko defee yaa ayyuhan naas inna wa'dallahi haqq fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan innamaa yad'u xizbahu liyakunu min ashaabi sa'iir alladina kafaru lahum azaabun shadiid suñu borom ci boppam mooy wax jaam ñi yaa ayyuhan naas yéen nit ñëpp ne leen wër ne inna wa'dallahi haqq yàlla lim déeli dana am de lu mu wax dana ñëw de ñu daan waxe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fasbir inna wa'dallahi haqq soo mën a gis rek muñal li yàlla wax du dañ ñëpp dana ñëw de mu ne fala taxurrannakum alxayaat dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur bu leen dund adduna gi war mukk te bu leen seytaane war seytaane kat seen noonu la seytaane dong la suñu borom ne doomu aadama yi seen noonu la na ngeen ko jàppee noonu du keneen seytaane dong la ne nan ko noonoo fattaxisuhu aduwan innamaa yad'u xisbahu liyakunu min ashaabi sa'iir ndax ñi mu àndal daal jëmewu leen lu dul ci béréb bu bon ba moo di safara rek xër ci adduna nag dana war a texee di jublu adduna gi jox ko sa lépp te yitte yëpp nga jëmale ko ci bokk na ci liy wowal xol dan bokk na ci liy ñuulal xol borom ki mel noonu nga xam ne yitteem yëpp ci adduna dong nga la jublu du mos mukk bànneexu gëm yàlla du mos mukk bànneexu jaamu yàlla waa du dugg ci xolam pour ma di ko faral di wax ne julli ñaari rakka dem rété dellu si ñaari yoon ko gën a yomb loolu moo tax ñu ne mina naas man yamut nisfu wala yamut nisfu al axar am na ci nit ñi koo xam ne buñ ko fitnaaloon ba rey genn wàll gi dee gi ci des di dund du tax mu jajju tax mu dellu si mukk borom xol bu dee ngoog ak xër gi moo tax ñu ne walaw kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtagaa lahumaa saalisan falaa yamla'u jawfa ibni aadama illa turaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama xër gi mu xër buñ ko joxoon ñaari xuri wurusit mu sàkk bu ko ñetteel mu ne daal doomu aadama moom biiram bi dara feesu ko lu dul suuf mu dee rek ñu suul ko mooy gàttal ay mébétam waaye leneen doyu ko amul dara loo xam ne fees na bëtam ci àdduna ci njëriñ ak ci alal ak ci daraja jëmm ji mel noonu nag dafa feebar ndax ni yaram di feebare la xol di feebare gannaaw moom bu yaramam feebare day dal di seeti docteur bi seetee ba yëg ne xolam bii feebar na te mooy dara lu jëm ci yàlla jaralu ko tardé jaralu ko fanq benn soxlaam mu xam ne xolam bii feebar na mu seeti docteur yi koy war a faj waaye nag buñ demee ba àgg ci jamono fii nu toll nga xam ne docteur yi ñu seenoo faj ñoom ñoo feebar malade bi fu mu jëm docteur yi war a faje dañoo feebar ba seenu dee ba nga xam ne dee ngi bëgg ñëw ci ñoom kuy faje ki feebar na muy def toog dee kon nag mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan docteur yu baax yi fi nekkoon nga xam ne adduna bépp hôpital la jaam yàlla yi fi nekk yépp ay malade lañu yonent yi ñëw di pharmaciens yi di médecins yi di faj ba jóge fi bàyyi fi ñoo xam ne jàngal nañ leen nañuy faje xamal leen garab yi ñuy faj buñu demee ba ñooñu feebar mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan seen gannaaw ba ñu demee ñu baax ñooñu ñi leen wuutu dootuñu ay xalifa de xalfun lañu xalfun mooy lan ku wuut nit te doonuloo ko matuloo koo wuutu meloo na meloon jëfe woon mu jëfe woon waxe woon mu waxee woon bëgguloo la mu bëggoon wutuloo la mu wutoon jaaruloo ci yoon wa mu jaaroon ku la topp nga sànq ko mooy fa xalaf min ba'dihim xalfun adaa'u salaata sànq nañ julli wa tabaa'u shahawaati ñu topp bànneex yi fa sawfa yalqawna ghayyan ñooñu day daañu jaar xëy mooy lan xur la ci safara woo xam ne safara ci boppam sax day muslu ci xur woowale gaa ñooñu kat ñun ñi topp leen defe ne dañ leen di jaarale ci yoon wu baax ñu sànq leen ñooy dugg foofale fa sawfa yalqawna ghayyan illaa man taaba
wa tax sallallahu alayhi wa sallam ne xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati àjjana ay naqara ko peeg yoonu àjjana boo ci jaaree da nga gis tiis wu nekk da nga gis ku la reetaan da nga gis ku la ñaawal da nga gis ku la xeeb da nga gis ku la bañ da nga gis ku la tiital da nga gis ku la gàcceel da nga gis ku nekk wante bu fekkee ne nit dëgg nga xam xel ne suuf nga ko lal lu yàgg-yàgg lu baax moom du bon mukk te lu bon du baax mukk yow yaay dem ba bëtt nag weesu naqar yëpp dugg àjjana waaye waxu fati naaru bi shahawaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax de safara ay bànneex a ko peeg képp ku jaar ci yoonu safara yaa ngi ci bànneex lu la neex def lu la neex wax yu bari nga mën koo am yàlla jàppandi la yëpp nga jëfandikoo yëpp ci sa bànneex fab lu nekk teg ko ci sa kaw bànneex am xéewal ci àdduna amub jëy am lépp doo fàttaliku mukk ëllëg doo fàttaliku fa nga jëm nekk ci bànneex yooyu rek bën a rëbax ca safara kon xoffatil jannatu bil makaarihi wa xoffati naaru bi shahawaati àjjana ay naqara ko peeg kon jullit bu ne war nga gànnaayoo loolu war a mën a muñ naqar wa xoffati naaru bi shahawaati bu la wóoree ne nga safara ay bànneex ko peeg maanaam yoonu safara lem la yoonu àjjana kaani nag moom day amuk waaye ak dëgër li mu nekk gannaaw wóor na ko ni lii rek mooy dëgg te fa mu ko jëmee bu baax la bu mu deng mukk bu mu sikki sàkk newee rek kon jullit bi li ko war na góorgóorlu njëkk a fexe xam diineem ndax xam lu moom minal mahdi ilal lahdi nit du ko weesu mukk féeg réere ngi bon xam loo ngi baax ba nga juddoo nekk ba bañ la tëralee ci berto bi ba bi ngay tëdd ci jaat bi xam lu du fi weesu lépp loo xam lu bu doon benn masala yi ci sa diine dana la jëy ëllëg njëriñ loo xam ne doo ko rëcc mukk te doo ko xeeb kon minal mahdi ilal lahdi la na nga farlu ci jéem a xam sa diine ak melo woo ko mën a xamee moo xam da ngay déglu rajo bi ñu ciy waare da nga jëlee ci masala moo xam da ngay dem da nga am lu la jaaxal nga dem ci nit di ko laaj moo xam da ngay organiser ay waxtaani diine moo xam da ngay woo xale bu daw terego ijji di ko neexal mu di la bindal di la jàngal ba nga fekk ijji tradition yi bari na melo wu ñu war a façon yi ñu war a xamee bari na nga jéem a xam rek am na tuyaaba ba noppi te it dana la bindal xam gi rek ci boppam dafa am tuyaaba dana lay yëkkatee ci daraja ji yóbbule ci yeneen daraja rawatina nga xam ko jëfe ko kon xam lu du wees mukk bokk na ci war-wari jullit xam lu fatlubul ilma walaw bi siin xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee foofu arab fi ñuy wax léegi Arabie saoudite muy Xijaaz ak siin ak moyen de transport yi ni mu ñàkke woon kon mën nañu siin mooy fa gën a sori ci suñ xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne wut leen xam-xam bu doon da ngeen jëm ba siin itam kon ak fooy fa ngay mën a amee ci xam-xam lu mu sori na la ko jaral na nga fa dem mo en wala bi siin nga ne xam-xam bu ñu ko doon wax ak xam lu fi la ne yendu fanaan fi jël nañ ci dina alxasan albasri yi muy xadis boo xam ne mursal la mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dee fekk na ko ci muy wut xam-xam ngir dundal ci lislaam diggante daraja ja muy nekk ak daraja ja yonente yi di nekk jenn daraja rek dox ci diggante bi ca àjjana daari miin moo ko nekk moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takun alxaamisata taslib na nga nekk di aalim di borom xam-xam wala nga nekk koo xam ne mu ngi sàkk xam-xam fu mu toll wala nga nekk koo xam ne day déglu ñi xam ñi wax wala nga nekk ku sopp ñi xam yooyu yëpp loo ci nekk baax na waaye wala takun alxaamisata bul nekk fi ko juróomeel da ngay alku te mooy ci amul soxla yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam bi mu amee suñu borom tabaraka wa taala junni séance yoo xam ne bu ci nekk xamal na ko fa ci ay xam-xam loo xam ne kenn xel mënu koo xalaat ba mu jàpp ne moo gën a xam ci nit ñi muy laaj suñu borom ana ki gën a xam ci nit ñi kan la mu ne ko boo demee ci ku ñuy wax Majma'ul Bahrayn dañ fekk sama benn jaam boo xam ne dana la xamal calam xam muy Seydina Xadir dañ xam ne kon xam-xam bi jeex du doy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na bu amee benn bis boo xam ne nar naa koo fekke te dolli ku ma ci xam-xam yàlla bu ma fekke bis boobu alayhi salaatu wasalaam Seydina Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwunu dem lu dul ba nga xamee ne melal nañu melo woo xam ne picc sax bu naawee nu am ci ay xam-xam Seydina Abu Hurayra nee na jëleel naa leen ñaari mbuusi xam-xam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bi yullil naa leen ko benn bi ci def bu ma tekki woon wan leen ci dara rek ngeen dagg sama fii Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na aaya ji suñu borom ne allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun ay secret ngi ci yoo xam ne bu ma ko waxoon ulama yi daañu daje daañu ubbee nit ñi ne leen kii rey ko la jullit ñi war a def ndax day doon ay secret yoo xam ne duñu ko xam te dana ëpp seen xel te daañu defe ne bokkul ci diine te ci diine la nekk kon nag li am solo mooy ittewoo sa mbiri diine di ko laaj di ko topp mu jaral la dara ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diine képp koo xam ne ki suñu borom na mën a ci moom yiw ëllëg
dana ko déggaloo diine dana ko xamal diine wala mu xiir ko ci mu di ko jéem a xam donte xamu ko te di ko jéem a xam baax ñi nga xam ne dañuy philosophe lu di way réer di coow ci li ñu xamul dañ naan la ñii day ay prophète de malheur lañu yàlla soxorul nit ñee soxar yàlla borom yërmandi la yàlla yërmandi ëpp na lii ñuy wax loolu lépp dañuy tiital nit ñi rek réer bu réy leen dikkal dañoo xiyaas yàlla ci nit doomu aadama xol la am akuk doyadi akuk woyof day fekk ku ñu gaañ xolam tiis mënu ko supporter mu am naqar yàlla du noonu de seet leen ko ci lii xew ci adduna bi rek te kenn defu ko dul yàlla seet leen liir boo xam ne bi dañ ko teg ci balcon mbarag yàpp gu bax na ci suuf mu wadd ca ku ko def ku dul yàlla bu leen xiyaas yàlla ci nit ñi danaa di faral di nekk li xista boobu nga xam ne neenu benn waaye rek ak jabaram ñu nekk ci lu ñuy wax gati mooy tool yi ci àll bi am benn nag ñu tëdd ba guddi gaynde dal di ñëw rey nag bi waa ji dégg ko génn di seet lu yëngu lan la gaynde gi fàdd ko jigéen di tëdd déggul dara xamul lu xew mu génn fekk gaynde gi dem na mu gis ne gaynde gi rey na waa ji rey na nag bi mu dal di samp xelam jëm ca dëkk yu mag yi jëm ca dëkk ba ñuy dem ba ci yoon wi dafa nekkoon ku ëmb mu matu bi mu wasinee amul ku ko rewli amul ku ko jox ndox amul ku ko dimbali mu dégg mbott yi ŋaax ci gannaaw mu ne foofu day ndox a fi nekk mu dem jëm ca ndox ma bi mu demee ca ndox ma fekk amoon na nag woowu ak xaj bi rek lañ amoon xaj bi la àndal moo ko doon wéttali bi mu demee di tànk ca ndox mi bi mu dellu see fekk xaj bi di lekk doom ji nga xam ne kooku dajale naa ay musiba yu bari ak ay naqar ci génn guddi ku ko def dul yàlla sama borom nga dem fii demal Yougoslavie Bosnie ak Herzégovine la fay xew te ay jullit lañ ku ko def dul yàlla bu ñu xiyaas yàlla mukk ci nit lii yonente bi wax du dañ mukk yàlla du caaxaan yonente bi du caaxaan lépp lu mu wax luy ami la képp koo xam ne jàpp nga ko neneen da nga am mbett te da nga ko réccu ëllëg waaw ñooñu nga xam ne nag ñoom ñoo wéyee seen njort la mu di seen njortal bopp loo xam ne jëlee wuñ ko fenn alquran nee na wa bada lahum min allahi ma lam yakunu yaxtasibuna wa bada lahum sayiatu ma amilu wa xaaq bihim ma kaanu bihi yastahziuna ñooñu day ëllëg daañu am mbett mu rëy ci yàlla yàlla dana leen dana leen jóge fu ñu foogul woon de daañu gis ci yàlla loo xam ne fooguñu woon ne lii dana am wa bada lahum sayiatu ma amilu bu keroogee ba ñaawtee fi seen jëf yi ñu jëf feeñ wa xaaq bihim ma kaanu bihi yastahziuna li ñu doon woyofal ak di ko reetaan ak di ko tuutal bu ëllëgee loolee dana wàcc seen kaw bopp yooyu walaalikum zannukum alladi zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum min alxaasiriin loolu lay njortu ñu ngeen jort ci seen borom moo leen alak fa asbahtum min alxaasiriin ngeen mujj bokk ci ñi gën a perte ñi gën a perte mooy gaa ñooñu nga xam ne kon weddi nañu yàlla weddi nañu waxam weddi yonent amuñu diine amuñu ngëm bu war a xeex kon xër ak nëbët bu gudd sallallahu alayhi wa sallam nee na yashibu ibnu aadama wa yashibu maahu xaslataani alxirs wa tuulul amal doomu aadama dana bind ba màggat ba bejaaw ñaari jikko daf koy bejaawaale xër ak nëbët bu gudd bu dañ mukk waaye alquran daf nu sant ñaax nu nanuy settantal ci kawteef yu ñu gis ci adduna moo nu yee te mën na noo xamal suñu borom ndax kéemaan yu nekk la def ci adduna alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina azab na ñoom nga suñu borom tagg ñi nga xam ne dañuy bari ak tudd yàlla ci seen jëmm bu ñu tëddee bu ñu taxawee bu ñu toogee ñuy xalaat itam ci kawte fi suñu borom yi ci adduna bi alquran nee na wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna mu ngi xas gaa ñi nga xam ne nee na aka bari kawte fi suñu borom yi ngeen di romb ndeyjoor ak càmmoñ te du ngeen ci xalaat du leen yee du ubbi seen xel du ko delloo si ngeen wan ko gannaaw rek loolu suñu borom nee na sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq danaa leen wan sama kéemaan yi ci goxi suuf yi danaa leen ko wane ci seen jëmm seen bopp ba mu wóor leen ne mooy dëgg bu ngeen seetee adduna li ci gën a yéeme ak li nga xam ne science ak technologie indi na ko fi ak aar ñuy leen yéem lépp la ko gën a yéeme mooy yuur ga ko génne yuur ga ko xalaat ba génne ko te kooku suñu borom a ko def kon
suñu borom wan ne doomu aadama ci boppam ay kawteef yoo xam ne bu ñu seetee ne cër bu nekk ci cëru doomu aadama nit mën na cee spécialisé di ca jàng ba muy dee te du jeex mukk bu ñu seetee yuur daanaka muy bi gën a yéeme ci àdduna xol rek ko raw ci li ci zahir nga gis ne milliards molécules yi nekk ci yuur doomu aadama ak bu ci nekk ak la muy liggéey suñu borom rek ko xam doomu aadama li mu ci jëriñoo rek la ci xam te teelu bu ko lépp pexe yi ñu am ci suuf ci asamaan ci jaww ji ci géej gi not ndundat yi ci diggante bi ñi xiif ñam yi fi war a am ñi fi feebar garab yi ñu war a fajoo ñun nañuy bare seeni place yëpp ñu prévoir ko ba keroog muy taxañ jëndam bi nga xam ne lépp kon suñu borom daf ko programme tabaraka wa taala kon doomu aadama amul dara leen lu ko war a yëm dul suñu borom waaye nag suñu borom wan na ko ay kéemaanam toll ko fu nekk feeñal ko fu nekk manifesté kattanam ak xerañam ak yéemam doomu aadama gëm rek moo tax suñu borom yedd ko wa ka ayyin min aayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anhaa mu'riduuna bari na kaw fi ma def ci suuf si ko suuf ngeen di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak gannaaw du leen ci xalaat bukk wa hum anhaa mu'riduuna kon nit ba ko yàlla sàkkalee xel sàkkal ko cër yoo xam ne lu mu bëgg a def mën na koo def booba la layoo moom yeey ko bu mu defee nag loolu lépp nag suñu borom daf koo def mu di caaxaan wala muy loo xam ne du mujj fenn wala ëllëg day wéy lu ñuy laaj la ndax suñu borom nee na innama yaxsha allah min ibadihi al ulamaau ñi nga xam ne ñii ñooy ragal yàlla dëgg dëgg ragal mooy borom xam-xam yi nga xam ne waxuñu xam-xam yu tond yi de xam-xam yi nga xam ne daf lay xamal kàttanu yàlla akuk xereñam akuk sañ-sañam akuk nameelam xam-xam yooyu nee na ñooñu rek ñooy ragal yàlla dëgg dëgg ragal yi doomu aadama mën a ragal waaye ab xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna laa turjaun déet ak kawtif yooyu ma def yëpp bind asamaan si bind suuf si bind ndox meeg jaww ji ak li ci biir suuf si lépp bind leen ak ni ma leen bindee ni mu yéemee ak ni mu doyee waar ngeen defee dama koo def ngir fo wala ngir neen rek ëllëg da ngeen teew fi man de danaa leen laaj dama leen santoon de mu ni ayaxsibul insaanu an yutraka sudan doomu aadama dafa defe ne rek dañ koy bàyyi noonu rek sudan muy dem du sotti ma nga leen di nege bis bu njëkk ni gannaaw boo xam ne bii jógee nañ ci bàmmeel yuxsharu naas xufaatan xurralan jurradan xaasiyatan absaaruhum tarhaquhum dillah laa tasmau illa hamsan ala qaa'in safsafin قياما 50,000 سنة والشمس على رؤوسهم ظمأ جوع حرارة تغلي البطون وتغلي الأدغمة وتتمزق القلوب وتلتصق الألسنة بالخياشم وتتكلم الأعضاء يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد بكرة بيسم برب دانا فنگ جامي dajale leen ci béréb bu tàll ñay tànki neen la ñuy def ñu dem néegu góor nañ juddoo woon la ñuy génne dañuy rafle dara du leen wër seen nagu bët bi doo ko gis dañuy xool ci seen wewu tànk toroxtee leen di muur doo dégg lu dul seen tànk yi ni muy tegew ci suuf kaw suuf dox bi ñuy dox àll bi tàlli ñaay dañuy taxaw juróom fukki junni at jant bi ñu xëcc ko ba mu jege seen yuur gi di xet mar wi jànkonteeg ñoom xiif bi jànkonteeg ñoom tàngaay wi di baxal seen yuur gi di baxal seen biir yi seen xol yi xottiku seen lamiñ yi wow ba kale ci seen ba kole ci seen biir gémiñ gi seen cër yi di wax cër bu nekk di wax lam defoon yow ma tarawnaha bis booba la tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at jigéen ji doon nampal doom tax dana ko sànni dootu ko tal ndax tiit wa tadaw kullu zaati hamlin hamlaha bu mu fekkoon nga ëmb da nga wasin bis boobu ku seen sa mbokk daw ku seen sa doom daw ku seen sa baay daw ku seen sa yaay daw ku seen sa baay daw ku seen sa xarit daw ku seen sa dëkkaale daw bu keroogee nit ki buñ ne ko woon sa ndey sa baay sa doom sa soxna sa xarit ak adduna bépp ñu dugal leen ci mbugal gi teew nga mucc mu ne waaw waaw yàkkamti ko lool te du ko gëmee sax bu keroogee bis bu nekk jaam bi bu nekk da nga am lu la doy sëkk wa kullun zahilun dalilun jaaziun xaadiun mas'urun waajimun wa amaamahu alxusamaa wal mawazin ku nekk borom xaq yi wër la ñu teg balance yi teg siraat boo xamee ne bii béréb bi nga xam ne ci la ñuy attee bu ñu xamee siraat gàtt ko ci jigéenu jahannama diggante siraat ak fi jaam yi toll lëndëm goo xam ne soo ko lambee daj ko lëndëm gu ñu bu keroogee ngëm ak jëf rek mooy doon leeru nit bi nga xam ne mooy leeral kanamam keroogee way weddi yàlla yi nga xam ne ñu wax libre penseur mooy ñi nga xam ne gëmuñu benn diine
ak déiste yi nga xam ne yàlla rek lañ gëm waaye gëmuñu benn yonent bu keroogee dañu al umuq bi ñuy wax lu mel ne baatu gëléem boo xam ne day génn ca safara ñëw di leen cof ni ganaar gi di sof cofe pepp mi di wan di gëqi safara naafiq yi ak jullit ñi rek def jullit ñi gëm ñi yàlla ak naafiq yi nga xam ne dañuy jullee ko woor te gëmuñu dara ñooy def bu keroogee lëndëm googu bu taxawee seen leer bi nga xam ne mooy leeru ngëm yi tax ci xol yi naafiq ñoom seenu leer day dal di fay ba moom la alquran di wax يقول المنافقون للذين امنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فاضرب بينهم بسور له باب باطنه في الرحمه وظاهره من قبله العذاب ينادونهم الم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم انفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الاماني حتى جاء امر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يخف منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولكم بئس المصير bu keroogee ba lëndëm googu suñu borom tëral ko ci kanamu jaam yi war koo jaar war cee jaar kenn ku nekk sa leeru ngëm ak sa leeru jëf rek nga ci war a jaare naafiq yooyu nga xam dañ daan julee ko war te gëmuñu dara seenu leer fay ñu dal di seen mbokk yi nga xam ne borom mi leer la ñu naan leen ay yéen xool leen seen xar ndax seen leeri xar kanam yi leeralal nu fi ñuy jaar naq tabis ñu ne leen dellu leen adduna ngeen sàkk fa leer fan ko su doon sàkkoo xam ngeen ne kooku day mooy ñaawal nit ndax nit ki dana feebar ba yëkkati loxoom sax du ko mën pour dellu ci adduna moom du xalaat waxuma laa ci dee bañ suul ko ba mu dekki ba taxaw ci pang ba nga naan ko dellu adduna di sàkk ji ak leer xam ngeen ne ñaawal nit foofu la mën a yem qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran alquran ko wax de dellu leen seen gannaaw ngeen sàkk noor ba mu ko defee fadriba baynahum bi suurin suñu borom daal di doxalee miir bu tal seen diggante ñoom naafeq yi ñu ne ci biir lëndëm gu targa ñi ci def nekk ci leer bi baatuhu fi rahmatu miir boobu dana am bunt boo xam ne wet di féeteeg way gëm ñooñu yërmande yàlla rek a fi nekk wa zahiruna min qibalihi al-azab la féeteeg gaañe ca lëndëm gote mooy naafeq ya mbugal la ñu jàkkaar lool yunaadunahum alam nakun maakum bu boobaa ñu di leen woo diw xanaa bokkuñu woon dëkk ci àdduna ay ngir yàlla dimbali ma xool ma alam nakun maakum yunaadunahum alam nakun maakum kay qaalu bala kay walakinakum fatantum anfusakum yéen a fitnaa leen seen bopp wartabtum ngeen sikki sàkk wa xarratkum lamaani yu mébét yu guddi yi war leen hatta jaa amrullahi ba mbirum yàlla ñëw wa xarrakum billahi al-xaruur warkat bi nga xam ne mooy seytaane war na leen fal yawma laa yu'xazu minkum fidyatun tey daal du rançon du dara loo xam ne lii daañu ko jël ci yéen nangu ko ci yéen ngir ngeen di ko jotoo laa yu'xazu minkum fidyatun wala min alladhiina kafaru ma'waakumu naaru safara rek hiya mawlaakum bi'sal masiir bu keroogee loolu mooy xew bu keroogee loolu la dana xew gaa ñi nga xam ne nag suñu borom wërsëg na leen leer yooyu ni ñu rawantee ci leer yi la ñuy jéggee siraat noonu la ñuy rawantee siraat bu keroogee boo xam ne nit ñaa ngi sóobu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi taxaw ci wetu ndeyjoor gi rabbi sallim rabbi sallim rabbi sallim suñu borom musalal sa jaam yi suñu borom musalal sa jaam yi malaayika yaa nga taxaw seeg beneen boor ba allahumma sallim allahumma sallim allahumma sallim suñu borom musalal jaam yi suñu borom musalal jaam yi suñu borom musalal jaam yi bu keroogee siraat nga xam ne doolinka yi lonk yi nga xam ne yu ñaw yi mu ngi génne ci biir safara di fëkk jaam yi di leen lonk ñëbbu ay mbooloo xam nit ku nekk yaa ngi jàll siraat dafa am ay pom maanaam pom bi mu doon dafa am ay diggante yoo xam ne bu ci nekk da nga fa taxaw benn diggante bi nga xam ne kóolute daañu la fay laaj na nga sàmmee si cër yi téye la fa lu yàgg na nga sàmmee si cër yi beneen bi na nga toppatoo mbokk gi beneen bi ci def suñu borom yi mu la digaloon ak yi mu la tere woon na nga ca def moom lañ lay fay téye bu yàgg da nga jaam boo xam ne daañu ko téye fukki junni at mu naan suñu borom yàggaay bi ana lu tax lu ko waral ci lu ma jëf mu ne ko yàggalu ma la sa jëfale yàggal mucc kon mu ngi bokk ci li gën a jafe tax mu jafe bi nee na rubba xabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar bari na bàmmeel bu ñuy ziyaare ji te borom nga ca safara koo xam ne nit ñi dañ ko xamoon ci jub ak maandu ba wóolu ko dénk ko seen mbir ba mu dee ñuy siyaare ci bàmmeelam te ma nga ca safara ko seet da nga ragal suñu borom wa seetee mbirum Balaam ibnu Baa'ura wala nga seet mbirum Birsiis da nga ragal yàlla te xam ne jaam amul garantie Balaam ibnu Baa'ura moom bokk na ci ñi àndoon ak yonent yàlla Suleymaan bokk na ci ñi ko gënoon a jege nit ñi wóolu woon nañ ko ba nga xam ne waxtu bu toogee di waare lu fukki junni nit a koy wër ñi koy déglu si buñ waññee daa yi ñu amee xalima yi pour di bind li muy wax dana mat juróomi junni ñoo xam ne ñii ñëpp dañuy déglu li muy wax rek di ko bind nga xam ne bu téenee asamaan day janloog aras ak kursi yu janloog àjjana ak safara dem na ba dellu gannaaw ba weddi yàlla ba bokk ci concours boo xam ne pour wane ne yàlla amul mu jël premier moom Balaam ibnu Baa'ura Birsiis dafa bàyyi woon doomu aadama yi ngir ragal yàlla dëkk ca àll ba
ngir bañ a mooy bañ a sàggan bañ a gis lu mu bëgg liggéeyul lu dul jaamu yàlla la mu mujjee seytaane ko fexeel seytaane fexeem feeg nit ki noom gaa ngi dem ak a dikk mucce gucce laa ta'manu makaayida sheytaani qabla firaaqi ruuxi lil abdaani li annahu waqtal mamaatiyaati doomu aadama dana nekk ci yoonu jub ba toll ci sukaraat seytaane ñëw yàqal ko laa qadarallahu wala sama wala iyaadu billah bir siis moom seytaan ni mu ko fexeele fa demoon fekk benn jànq bu rafet ba doy waar mu daal di koy sadd muy daanu ay rab fu ñu dem rek duñ ko mën a faj ñu ne am na benn jaamukat yàlla bu nekk fële de nañ dem seet ko ba xam bu ñu dikkee ne ko kii ñaanal ko mu ñaanal ko iblis daal di dindi feebar ba mu wér kii de moom moo ko faj bu ñu delloo toujours ñu jekk mu yàgg affaire bi dalati ko ñu indi ko ba mu yàgg nga xam ne daf koy li mu koy dal day jege yoo ñu ne nañ ko bàyyi foofu dégg nga kooku pour daal mu di ko ñaanal ba mu wér ñu ci des yëpp mënu mu leen ko nekk li xam ngeen ko ba mu ko ëmbalee seytaane ñoom wax nit ñi ne leen kii ngeen di wax de nangam mu nangam ñu dem di ko seet fekk rey na ko ba suul ko seytaane wan leen bàmmeel ba ñu sulli ko gis yooyu yëpp mu doxee ci nag dal di gedd diina ji di naan sàngara di def lu gën a bon ba mujj ci safara nga xam ne kon mbirum bala am ak mbirum Birsiis yooyu yëpp nag waxtu yi du laaj ne détaillé ko ak na mu demee dëgg-dëgg waaye li mu ni xamal rek moo di wóoloo diku taxaw ci kaw ragal ak yaakaar moo tax ñu ne wa man ankara al aqtaaba bi zuudi qul lahu misaalan mbirum Birsiis aw daj la daan lëmu wa man ankara al aqtaaba bil ilmi qul lahu misaalan mbirum Birsiis ci aw daj la daan lëmu wa man saaga anhum bil ulumi fa qul lahu misaalan mbirum Balaam xam-xam jarul damu alquran ne fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalina borom nee na danaa taxawal yonent yi ma yónni woon ci nit ñi laaj leen na ngeen doxale seen yonent ñi ñu yónnee woon ci ñoom itam daañu leen laaj na ngeen teeroo gan yooyu ñu yónni woon ci ñoom am na ngeen jëflante ak ñoom bu keroogee fa man saqulat mawazinuhu fa ulaa'ika muflihuun képp koo xam ne say balance yiw diis na yaa bokk ci way texee nii koo xam ne say balance dafa woyof nag sa balance ay diis yaa dugg ca musiba ma yaa perte bu keroogee bis boobu la tooñ kat bi di mat baaraamam aka neexoon ma topp yoon aka neexoon diw du ma xaritoog moom aka neexoon du ma ko xam sax dugal na ma ci musiba mu gën a bon ndax wa man yaxshu an zikri rahmani suñu borom ne nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun képp koo xam ne wan nga gannaaw turu yàlla daanu la booleeg seytaane soo xam ne day lëkkoog yow ba faw boo lekkee mu ngi lekk ànd ak yow ànd ci li ngay lekk boo naanee mu ngi ànd ak di jax-jaxal sa xol boo dee jëf mu ngi ànd ak yow di jëf di yàq sa jëf di ñaaj suñu borom ne képp koo xam ne kii jaay nga leer jëndee ko lëndëm wala nga jaay adduna jëndee ko jéemal jaay sa alaxira jëndee ko adduna da nga réccu réccu du wex xat kon doomu aadama ji dafa war a xam ay waajibaatam fexe ko dox yépp mu appliqué ko dama waree jigéen ñi nañu yar seen doom yu ndaw yi daañu leen ko laaj ëllëg de nañ leen xamal yoon wi jub nañ soxal ci ñoom di koy rafet li ñu war a wattandiku li ñu war a bàyyi fi ñu war a dem fi ñu war a kii ba nga xamee ne seen bàyyi ak si nañ ci ñoom it jël seen wàll kon bokk na ci war di seet ñi ngay àndal seet ñi ngay toogal te neenal jamono la dara jarul ko ci jamono bu mu passé defuloo dara ak perte lay waral bu ëllëgee nit ki war na fu mu toll sax ay sas yi muy sas boppam bis bu ne danaa def nangami salaatu ala nabi rawat na jigéen moom salaatu ala nabi ci ñëpp la baax waaye ci moom la rawate ndax salaatu ala nabi buñ fi toogoon di lim li muy jëriñ doomu aadama ba jant bi so duñ wax genn wàllaat duñ wax sax dixième bi kon jën ju nekk war nga am sa kurus te farlu ci salaatu ala nabi wala astaghfirullah al azim waaye sànq sa dund ci dara day waral perte ëllëg te day waral rëccu kon nit ñi fu ñu toll war nañu di xamlu ak di déglu lu baax di tudd yàlla di xalaat te ñu xamlu nañuy jullee ni ko sharia ak diglee ak ni ko xaqiqa diglee te jëf li ñuy jëf ñu jiital te yéene jëf ji mu doon ndax yéene rek a takku dañuy wattandiku xalaat yu bon yi di wattandiku déglu seytaan yi nga xam ne dañuy sànq nit te ñu fab seen mbir jébbal ko yàlla wakkilu ci moom booleeg toroxlu te di ko ñaan ñàkk a woru ak ñàkk a texe te ñu bari yërmande waxtaan leen yërmande ba tàyyi te jullit bu nekk na suturaal mbokk jullitam ndax suñu borom nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne man satara ala muminin awratahu satara allahu awratahu yawmal qiyaamati képp ku suturaal jullit ñaaw teefam suñu borom dina la suturaal yawmal qiyaam te ñaaw teef yëpp naka noonu képp koo xam ne nitu yàlla la wala képp koo xam ne jaam bu ragal yàlla la ngir ëllëg kenn xamul ka la tareeram mu ka lay yóbbu àjjana kenn xamul fu barke nekk itam ndax boo dee gis koo gis xeeb ko mën nga
nga xam ne moom la yàlla dagaloon kat kii moo lay xettali mu bokk ca ña nga xeeb ñu xañ la barkeem te sopp ngir yàlla loo am doole la sopp nit dara taxul lu dul ngir yàlla mbokkoom nit def ko mbokk te dara taxul wala xaritoom dara taxul lu dul ngir yàlla luy xettee ëllëg la bokk na ci li nga xam ne njëriñam bari na taxajul ci àdduna te du yem ci àdduna rek xaq yi bari na war yi ñu fayul bari na te loolu lépp lu ci nekk day tëye nit yawmal xiyaam ci jéggi siraat waaye saabiqu ilaa magfiratin min rabbikum wa jannat ni ko suñu borom waxee na ngeen njëkkante njëggaluk suñu borom ak àjjana ji nga xam ne dafa yaatu ba gën a baraw asamaan yeeg suuf yi na ngeen xëccoo loolu wa fii zaalika falyatanaafasi l-mutanaafisuuna gannaaw nit ki buggul moroomam mi ëpp ko alal ëpp ko am gën koo tedd ci àdduna kon nag na muy nangoo nit ki ëpp ko yërmande yàlla ëllëg ëpp ko teraanga ëllëg ëpp ko sutura ëllëg ëpp ko barke ëllëg ëpp ko daraje ëllëg ëpp ko njëgal ëllëg gën koo kawe kër ci àjjana te xam ngeen ne àjjana am na ci ñoo xam ne li àjjana yi neex bu ñu dee seeni moroom dañuy teen ni ñuy séenoo biddiw yi ci guddi ci asamaan si noonu la leen seeni moroom di tiime noonu la leen di ëppee daraja noonu lañ leen di séenoo ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na bés way ñàkk ñi wut ku ñu délégué délégation yi bi ñu ñëwee ñu ne leen bu ñu demee lu ñuy wax yonent bi ne ko way ñàkk ñi leen ko wax bu ngeen demee ni leen yonent bi way ñàkk ñeenu yónni ne leen ñi yàlla jox wërsëg day yóbbu nañu yiwu àdduna ak àllaaxira ndax ñoonu gën a xéewlu ci àdduna te buñ dee jaamu yàlla it bu ñu dee aji ñoonu dàq aji dañuy buñ góorgóorloo ba aj benn yoon ñu aj fukki yoon boo xamee ne bii l'islam soxla na ñu yëkkati suñu alal di ci def buñ joxee dërëm ñu joxe fukk bu ñuy xare ji ñu jënd ay gànnaay seen asak ñi génne ci seen alal di ko jox miskin yi lépp xéewal la ba lim xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne yépp nit def ci def alalam nun nag noo ngi ni loolu lépp mënuñu ci dara te nag bu loolu wéyee itam li ci def ñoom ñu na ci yem bu ñuy julli dañuy julli ñuy woor lépp lu ñuy def ñu di ko def bu ñuy tudd yàlla ñu di ko def kon gañe nañ na bañ demee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne yéen ñii way ñàkk ñu yónni dama leen di yónni waat yéen itam ca way ñàkk ne bu ngeen demee ne leen ki ñàkk ki am buñ bokkee ñëw ca bisu pëng ba yomal xiyam way ñàkk ñi nga xam ne duñ leen xisaab daañu dugg àjjana juróom-ñaar fukki xat borom alal yu bari yi nekk ci xisaab buñ bokkee dugg àjjana way am ñi bu ñu dee seenu way ñàkk ñi dañuy teen ni ñuy gise biddiw yi guddi ci asamaan bu ñu bokkee ne subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar aji am ji dana ko wax fukki yoon wala téeméeri yoon sooga yam leeg aji ñàkk di ko wax benn yoon ngeen xam ne kon lu nekk suñu borom def na ci xéewal li am solo rek mooy jullit bi ngëmam rek ndax wóor na la ne ki ragal yàlla dëgg benn pepp atom ci jëfam buñ ko peesee mooy gën a diis ay angaari ki ragalewul noonu yàlla ndax dañu ne nit ki bu jublu woon ci suñu borom ñeen fukki at du def dara lu dul jaamu yàlla ak xalam ko ak xam ko ak jege ko waxtu wu geesu woon gannaawam lu mat genn wàllu fraction wu seconde rek dellu si li ko faat ci fraction wu seconde boobu moo ëpp li mu weesu woon yëpp ndax yàlla na nga ko gën a jegee rek sa jëf gën a rëy ba nga xam ne nit dana dem ba buy nelaw kii jaamu yàlla kii nelaw rek ëpp ko tuyaaba kon nag yàlla na nga ko gën a jegee rek na la sa mbir di gën a yëkkati ko sa jaamu yàlla di gën a foor sa xol di gën a set yàlla di la gën a xamal secret yi ba nga xam ne boo taxawalee di julli da ngay jàlloog secret yi yëpp da nga daje nit ci mbedd mi nga daal di xam kii nitu àjjana la wala nitu safara nga daal di xam nit kii ñaata fana ko desee ci dund ci adduna wala ñaata at wala ñaata weer yooyu yëpp suñu borom dana ko wuññil ay jaam yu mu wóolu xamal leen ko mu di lu xam ne lii lu leer a leer la ku ko xam doo ci sikki sàkk gëm nitam nag dogal lépp lu am yàllaa ko dogal amul dara loo xam dana am ci nguur gi benn pepp suuf bu randu fi mu newoon tegi ci kaw beneen bu dul nu yàlla nam mën a ko te programme woon na bis ba muy am ak la koy def lu mu mën a doon rek kon gëm ak te yàlla bokk na ci li nga xam ne mooy gën a am solo ci ngëm mooy li ci gën a dëgër doomu aadama nag jaam am na maraaxil yoo xam ne feeg weesoogu ko lu yàgg seytaane mën na jax-jaxal xolam waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna allaha taala tajaawaz an ummati ma waswasat bihi suduruha ma lam taamal bihi aw tatkallam xadis muttafaqun alayhi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom azza wa jalla ci yërmandeem ju bari ji
jéggal ne jullit ñi tépp sikk wala jax-jaxal wala jiixi jaaxa ju dugg ci seen xol ci lu ñaaw feeg jëfewuñ ko wala waxuñu ko feeg jëfewuñ ko wala waxuñu ko rek suñu borom jéggal na loo ko jële nañ ci limaam Abu Hurayra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn kuy judd lu dul yaa ngi juddoo ci fatra mooy mu ngi mel ne bol boobu ñu tooyal ba mu nekk pat nga xam ne mën nga koo tabax mu nekk nag mën nga koo tabax mu nekk xaj mën nga koo tabax mu nekk mbaam wala mu nekk sax nam la neexee rek mu ne nag kon ndeyam ak baayam ak ñi koy yar ak milieu bi mu nekk ñoo koy def majjoos ñoo koy def nasaraan ñoo koy def yawut waaye moom mu nga juddoo ci fatra mu ne mi ngi mel ne mi nga xam ne baahima doom ji muy jur bu juddoo day mat sëkk bu làggee wala béjjënam dam wala bëñam dam nit ñee ko ci def waaye yàlla bindee ko woon noonu bindee ko woon noonu doomu aadama nag teraangam ëllëg mu ngi aju ci kem kàttanam kem coonoom rek tey comme coonoom ak muñam rek wa arqabu l-ashyaai lil amwaat raddun ila dunya ma al xayaat walaw suwayatan faqat li amalu saalihatan tanfa'uhum in azalu ñi fi jógee dee nekk àllaaxira bu ñu leen yeewoon tey laaj leen li ñu gën a bëgg dañ naan dellu adduna ndax ñu mën a julli sax ñaar rakka wala ñu mën a tudd yàlla wala lu mu gën a mu nekk kon yow miy dund fi mu nekk li def ci sa dund profité ci nga jëf-jëf ju baax bala nga koy réccu ëllëg mu ne gépp noo bu nit do noyyi mu mel ne peru jamaa bi ëpp valeur ci adduna mën nga cee am lu ëpp adduna ak àllaaxira maanaam boo ko jaamoon yàlla wala nga tudd ko yàlla boo ko wëccee nag ci neen rek te defuloo ko sax ci mooy waaye noyyi nga ko ci neen perte nga bu rëy rawate nag boo ko defee ci lu naqari yàlla wala maa uyi ci seenu laabiir ñu tegtal nit ñi wax xamal leen li bon lépp lu ñu war a wattandiku xamal leen li baax laabiir leen ci li nga xam ne dana tax seenu dund am solo seenu dund barkeel ba du ñu rëy ci seenu dund bu ëllëgee mu ni ñu ne wa in qara'ta waqta subhin basmala asharan wasaltaha bi lafzi hawqala xarajta min kulli zunubi ya fata ka yawmi mawlidika fi ma sabata waxtu woo xam ne julli nga suba ba noppi ngay wax bismillahi rahmaani rahim fukki yoon teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al ali azim da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juróo ñi nga ñàkkee woon bàkkaar bu ko defee du yem ci loolu wa anta yadfaw idan rabbul ala isnayni ma sabina babat min bala suñu borom dana la fermeel juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar yakunu adnaha jizamul ulama wa baratun ala ittifaq al ulama te bunti balaa yooyu la suñu borom sakkal nga xam ne doo ci jaar ci benn ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana wa ba'da dika yuwakkilul malik min xiinama asbaxta ma kulli malak yastakfiruna laka li lilika ba xaddisu xayrul wara wa xisaab yow mi xam ne bi nga jullee soo ba noppi def nga fukki bismillahi rahmaani rahim teg ci yooyu teg ci astafirullah hawla wala quwwata illa billahi al azim suñu borom dana la booleeg juróom-ñaar fukki malaayika yoo xam ne fuñ tollu di la balool di la sàmm ba jant bi soog noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaanee noonu lañ ko jëlee ci moom mu ne wax jooju itam ma wax sutura la suñu diggante jinne yi kiiraay lu ñuy yiir ba duñ ñu mën a lor képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom bismillahi rahmaani rahim nga wax ko juróom fukki yoon suñu borom dana ko toroxal ci sa kanam te dana la musal ci ay pexem ak ci léppam mu ne ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi ñi nga xam ne ñooy xam ba safara te kon suñu borom dana la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim mu ci ayu malaayika yooyu waxee si maa yu bismilu sabiyu fi maktabin yaktubu lahu al ali wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari fal taalamu wa raakibu daabati ma basmala bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba muy fas muy mbaam wala nga dugg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin bépp jéego bu daaga ba yi jéggi ba ngay àgg daañu la ci bindal yiw woo xam ne daañu la ko jox yomal xiyam natt ko ba mu fees dell toog benn béréb wéet delloo sa xel di seet sa ëllëg ak li nga jëf moo ëpp doole jaamu at moo ko njëriñ ëpp ko tuyaaba pepp xardal pepp bi gën a tuuti ci lu génn ci xolu doomu aadama ci ngëmam ci jëf moo ëpp doole julli téeméeri rakka yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ne waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw nga jàng fatiha ñeenti yoon jàng lixlaas qul huwallahu ahad ngam àgg ñetti yoon baaqiyaatu saayaat mooy subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ñeenti yoon astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa alhayyul qayyum fukki yoon allahumma salli ala badri tam ba mu jeex fukki yoon loolu boo ko defee nee na da nga mel ne képp koo xam ne kii taraxa nga
ñeenti junni dinaar at mu ne nga aji umra te suñu borom dana dox sa digganteeg ñi nga amel xaq ñëpp fay leen mu fayal la leen ba te dana fekk nga mel ne koo xam ne kii jënd nga àjjana ba moom ko mu lew la guddi gooy nelaw nga def ko xam ngeen yooyu yëpp yoo am njëriñ la bokk na ci farlu que enregistré ngeen ko fexe am band yi di ko déglu dana am njëriñ dina leen soññ ndax nit bu bëggee farlu war na am carnet bu tuuti boo xam ne lépp lu koy delloo si daf ko cay noté lépp lu mu dégg te muy lu am njëriñ mu noté ko ci waxtu wu xëyee teg ci bëtam delloo si boppam waxtu wu gontee noonu wala mu sàkk ñetti waxtu ci bis bi dana tax a farlu sàkkal sa bopp aw tas moo xam salaatu ala nabi nangam yoon la ak lu mën a toll nga sàkk jamono yoo xam ne da nga koy def bokk na ci lii xett nit bokk na ci lii dox digganteem ak seytaane bokk na ci lii tee mu lab ci adduna ndax adduna kat géej lañ ca ñu bari lab nañ ci te duñu am ku leen soqali mu ne sarax lu am doole la bu ñu nee sarax bari nañu taxawaayu sarax waxtu woo sarxee da nga xam ne yàlla rek a tax waxuma nag nit ki nga xam ne li sarax di jëriñ rek a ko tax a sarxe mooy yow mii kat da ngaa am jàngoro joo xam ne da nga bëgg mu wér tax la sarxe suñu borom mën na wér ak jàngoro ja waaye doo am yoolu sarax ndax yàlla taxul nga jëf kon sellaloo li la tax a jëf mooy sa njëriñal bopp da ngay examen bëgg a at mi wala da ngay xëccoo dara bëgg koo jëw ngay sàkk sarax loolaa la tax a sarxe yàlla mën na laa defal loola wala mu fanqal la leneen loo xam ne lii moo la ëpp njëriñ ci yow waaye kat tooyaa bay sarax ba mat doo ko am ndax yàlla taxul waaye nag bu fekkee ne da ngaa sarxe yëkkati ngir ci sa alal ju la lew ngir yàlla suñu borom dana la waxtu ci balaa benn sarax rek dana fekk deewin wu ñaaw juróom-ñaar fukki yoon te kii sarxe kat bu yomal xiyaamee ni ñu ko faral di waxee ñetti ker doo nga am buñ xamee xëcc ci jant bi ba muy bëgg a laal bopp yi ñetti ker rek a am liwaa ulhamdi ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yonent bi saaba yee ca seelu kerug aras malaayika yee ca nekk doomu aadama bu nekk sa kerug sarax li nga saraxe rek ca keram ngay seelu keroo gee bala ñuy àtte bindee fii ca ker googa ngay seelu kon sarax mat nay bari dana laabal sa alal ji nga am dana yaatal sa wërsëg te dana ci def barke te dana wayafal sa xisaab bu yomal xiyaamee yomal kër bi dana nag diisal itam sa balance yi ñuy peese si jëf-jëf te booy jéggi saar itam dana ko woyofal gaawal la dana yëkkati sa daraja te dana la jox ngërëmal yàlla te dana jàqal iblis te dana yokk jëf yi nga jëfoon itam dana ko ful kon am na solo ñaar rakka yooyu julli ci waxtu yoor yoor dana taxawaayu sarax lépp lu sarax di jëriñ kon dana ko jëriñ naka noonu maanu diggante ñaari nit ñëw àttewu ci yow nga àtte dëgg wala nga ñëw ci tooñ nga wax ko ni mu demee wala ñaar ñi nga yemale leen ci li nga xam ne ñoo ci yem xaq nga yemale ko loolu it taxawaayu sarax lay taxaw naka noonu digle lu baax ak tere lu bon taxawaayu sarax lay tax lépp loo xam ne itam jël nga ko ci sa alal joxe ko ngir sàmm sa der moo xam kii bu fi jógee dana la yàq wala dana la ñaaw boo ko joxul nga yëkkati ko jox ko loolee nga ko jox taxaw da taxawaayu sarax wala maa yi wax nañ ko naka noonu fekk luy lor nit ci yoon wi moo xam dégg buy jame la wala doj buy fakk la wala lu mu doon nga dindi ko taxawaayu sarax la naka noonu gumba goo xam ne da nga koo teg ci yoon wi wala nga jàpp ci yetam wommat ko taxawaayu sarax la naka noonu képp koo xam ne kii jullit la wala ku gëm la nga xamal ko lu baax nuwel bu mu yëgul nga ñëw xamal ko mu bét loolu itam taxawaayu sarax lay taxaw ak nuyoo moom waxtaan ak moom tuuti bañ a nuyoo rek dal di dem nangam mu ne nangam nga dem naka noonu ngay nuyoo sa mbokkum jullit nga ree nga mooñ lu am tuyaaba la neenu waxtu ñaari jullit saa fonte di nuyoo téeméeri yiw la sa borom di bind ki gën a rafetal kanamam ki gën a ree gën a neex deret moom mooy jël juróom-ñeent fukkee ca des ka ca des fukkee ci des ki njëkkee nuyoo bi jox ko kon nga nuyu sa mbokku julit muuñ lu bari tuyaaba la te dana taxawaayu sarax ba noppi am na leneen lu ci nekk loo xam ne nekkul ci sarax naka noonu mu am lu baax nga dem ndokkeel ko naka noonu dara daal ko nga dem defal ko naka noonu xam lu koy jëriñ nga tegtal ko naka noonu mu am aajo nga dimbali ko ci ñaanal ko moo xam teew na moo xam teewul nga fàttali ko ñaanal ko naka noonu itam jéggalul ko diw nga fàttali ko yàlla na ko suñu borom jéggal yàlla na ma ngay tàmbalee ci sa bopp nag ndax dañu ne ngay tàmbalee ci sa bopp booy ñaan wala ngay joxe tàmbalee ci sa bopp sa njaboot soog a dem ci sa xarit ak jaambur yi suñu borom tabaraka wa taala wax na ci hadith al qudsi antu sallallahu mu ko waxee ne yataqarrabu ilayya la yazalu abdi yataqarrabu ilayya hadith ba nekk mu ngi tàmbalee ci sama jaam
munu la def dara ngir gën maa jege di ma jege jegeñ lu gën a foor def li ma ko sant bàyyi li ma ko tere waaye sama jaam dana ma jéem a jege ba ma sopp ko bu ma ko soppee doon ko nekk ko beneen riwaaya bi ne bu ma ko soppee damay nekk noppam ya muy déggee di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxe di loxoom ya muy jëfe comme doomu aadama dana jaamu boromam ba boromam sopp ko ba di noppam ya muy déggee loolu bu ñu ko seetee ci taarixul islam daanu ko gis Seydina Omar bisu ajjuma muy julli juma taxaw ci ki minbar kaw minbar bi di xutba ba mu yàgg mu daal ne yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala bi nga xamee ne xutba na ba julli bay génn Sidna Ali dogale ko radiyallahu anhuma ne ko waaw li nga doon wax bi ngay xutba lu mu doon mu ne ah dégg nga ko mu ne ko waaw ñi ci jàkk ñëpp dégg nañ ko mu ne ko man daal saariya ci saxaaba yi la bokkoon dafa demoon ci réew yu sori jëg di yor alal ju bari di ñëw yorul ngànnaay yu doy waaju xeex ab lël nag boo xam ne buñ dajeeg ñoom lor leen nangu lañu amee woon Sidina Omar naan ko yaa saariyatul jabala teggil bañ wa nee bul dajeeg maanaam bañ a dajeeg ñoom jaaril na le Sidina Omar mi ngi ko waxee ci Madinatul Munawwara saari mi nga ci bilaadu Faris nga xam ne diggante bi mat na juróom-ñeenti téeméeri kilomètre saari ya dégg na baatu Sidina Omar xam ne kon suñu borom ne sama jaam dana ma jegeñ lu ba ma nekk noppam ya muy déggee di bëtam ya muy gisee Sidina Omar itam noonu mu gisee ci xefinu bët mu dër magasin bépp ba mat ñu tuddee ko dërkat bi xam nga ne kooku yàllaa dër waaye moom dërul kon yàlla mooy loxoom ya nga xam ne moom lay jëfe naka loolu nga xam ne kon ñooñu ñu jox wilaaya ñu di leen wali awliyaullahi ni nga xamee ne seytaane mën na koo soppi koo ay melo yu bari malaayika mën koo soppi koo melo yu bari suñu borom may na leen ko tegtal bi wax seete Ibris Cheikh Abdul Aziz Dabba mu ngi nettali fi nga xamee ne Abdullahi al-Barnaami yi mi nga xam ne moo ko daanaka moo ko tërbiya ndax bi mu commencé fatx bi moo ko doon xettali jóge ci réew mu sori ñëw fekk si ko fa doon na ko nattu bi nga xamee ne dem na ba àgg ci maqaamu mu kawe mu gis ne shérif yi day yàlla daf leen a xiir ci mbirum nisaa muy nattu nag ci Abdul Aziz ba xam ndax dana mucc ci loolu wala loolu mën na koo gàllankoor ma ngi ko wacc ca kër gu sori mu soppaliku jigéen ju rafet ba doy waar daal di koy dogale ko ne ko man de dama am soxla ci yow ma bëgg nu taxaw waxtaan tuuti di ko jéem a jengloo di ko fitnaal nee na sama butit yëpp dal di yëngu ma dal di daw dem ci beneen trottoir ba bi ma àgg ci trottoir bi fekk ndaw si taxawati ci sama kanam di ma waxati yu demee noonu ma tiitaat dal di dawati dem ci beneen béréb ba muy juróom-ñeenti béréb yëpp bu ci nekk bu ma àgg fekk ko fa mu taxaw di ma def noonu bi nga xamee ne nag dem naa ba nga xam ne xaal bi dugg na ba may bëgg a yuuxu pour nit ñi daje fi dox sama digganteeg moom mu dal di soppiku nekk Abdullahi al-Barnawi dal di reene ko dama la doon natt rek ba xam noo demee ci mbir moomu ndax dara loolu mën na la yàqal wala déedéet nga xam ne kon loolu hadis bi suñu borom ci boppam wax ne sama jaam bi dana ma jegeñlu ba ma bëgg ko bu ma ko bëggee nekk noppam ya muy dégge bëtam ya muy gise lamiñam ma muy waxe loxoom ya muy jëfe bu ma ñaanee ma may ko su musula ci man ma musal ko mu ne amul lenn loo xam danaa ko def di ca hésité lu dul bu may jël ruuxuk sama xarit bi nga xam ne dafa bañ dee te bëgguma lu ko metti wala lu ko naqari may jël ruuxam gi ndànk-ndànk ndax bañ lu ko metti loolu dong mooy li nga xam ne dinaa ko jëf di ca hésité mooy ma taraddadtu li shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi al-mu'mini yakrahu al-mawta wa ana akrahu masaa'atahu ba hadis ba jeex nga xam ne kon sopp lu suñu borom ak jege ko lépp lu koy may jaam kon nag ñu yemale foofu exposé bi bu fekkee ne am na ay laaj lu jublu ci bu fekkee ne waxtu wi demul ba sori ba jeex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala
Tabarakallah. Bismillah. Jërëjëf soxna si te laaj bi daal sedd na xol dalal na it xel ndax dëgg jël naa xolu jullit bi nga am ba gis lu ñaaw lu daj réew mi tey lore te nit ñi gisuñu ko wala boog mel nañ nañu ko yëgul nga yëg ko mu itteel la ba nga yëkkati ko nii ñaareel bi courage bi nga am ba taxaw fi wax ko ndax yàqu-yàqu bu rëy la ni ñu ko daan waxee rek communauté islamique dafa doon lu sell ñoom rek ba muy ñoom rek kenn raxu leen lu ci bokkul dugg ci yépp dañ koo xamul woon ba ci réew mi nu nekk sax ba fi tubaab bi notagul ba indi fi ay aada yoo xam ne seen aaday bopp ñoom seen bopp la fële jëlee naa ne góor daawul jox loxo jigéen jigéen jox loxo góor waaye jigéen ak jigéen sax daawuñu joxante loxo ndax loolu sax l'islam santaani ko jigéen ak jigéen sax ñu joxante loxo l'islam santaani ko rawatina nag jigéen ak góor xam naa ne góor bi fekk jigéen toog njëkk ko tàllal loxoom ku yàqu la ku feebar la ku mat a yar la feebaru xol bi ma doon wax am na si ñoo xam ne sax ñi ngi koy def xamuñu ne aay na ndax dañoo gis mu daj àddina maasale ñëpp ànd ci te lu bon moom bu dajoon àddina bépp du tax mu baax du taxit mbonaay ga wàññiku déedéet day gën a bon rek ndax ni mu gën a nekkee aada ba koo xam ne bu néewul woon aada moom dana ci génn dootu ci mën a génn ndax li muy aada ndax benn tënk bi nga wax ki ñëw fekkale ci mbooloo ngay jigéen mu sànni diineem fële sànni jomam fële sànni faydaam fële sànni fullaam fële te fullaak fayda mooy li nga xam ne mooy sa diine di sa aaday keneen ak meloo keneen tax nga fab ko sànni ndax woyofal sa bopp xeeb sa bopp di ko roy ba di ko roy ci la gën a bon waxoon naa ko fi keroog ba cité Molière fi muy waxee quand sur quelqu'un on prétend se régler c'est dans le bon côté qu'il lui faut ressembler boo dee roy nit seetal li gën ci moom waaye di ko roy naan damay ñandoo ni muy ñandoo di xaaxtandikoo ni muy xaaxtandikoo ndofa ngoog bu nu muccatu la royit kay ndax lislaam ku ci nekk amatoo looy roy feneen ndax li baax lépp ci la ne te lépp lu bon sori na ko te lu baax lenn génn ko kon amula leneen looy jéggi feneen waaye nag boo muccatul bay royit nga roy bokk la ca baax xëy na sax yaa ko gisul woon ci lislaam sax xam-xama ci agul wala kenn la ko leeroolu waaye la ngay roy fee nga gis ko mu baax lislaam a ci jiitu nam koy defee gën la cay dikk gën nam la ko santee gën ci ngay gën a mate ci lañ lay gën a wege ci la ñuy xamee ni nit ku xam boppam nga ku yëg boppam nga koo xam ne kii xam na la mu doon te xam na ne li mu doon a gën la keneen doon mu jàpp li mu am fulle ak fayda yi jàpp li mu doon te bañ ko foye
kooku nga xam ne dafa ñëw muy góor fekk jigéen ci toog mu ne ko jëbb loxoom na jëf ju ñaaw xanaa xamuñ ne malaayika yi raw cinéaste yi dañ lay filmer moo raw caméra bii xef bët sax ndegam caméra bi koy jàpp ci malaaka te waxtu wooy dee film boobu bépp day jaaraat ci sa kanam li nga tolloo ci sukuraat góor ak jigéen ñu joxante loxo nee ñu loxo ba dagg ga ca war dagg ga ca gën te loxo buy dugg safara la nag loolu lu mat a ragal la réew mi nag am na ci sax ñoo xam ne ñu ngi def yu dul noonu waaye boo ko seetee tooñuñu kenn leen waxul dara dara te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen sax ci di digle li baax di tere lu bon wala danaa fab ñu yées ci yéen teg leen ci seen kaw ñu di leen def la gën a bon te ñi gën ci yéen buñ tàllalee yàlla ñaan buñ tàllalee seen loxo yàlla ñaan mu dindi koy duma leen faale. l'islam li koy téye mooy digle ak tere ak xamle rek bu dañee jeex nit ñi sëgg a siggi rek te du jariñ dara yàlla soxlawul nit kuy banki ci dem ak a tàllal ak a sëgg ak déedéet la ca biir la soxla te mooy xol bi góor ak jigéen ñi joxante loxo araam na ki nga xam ne nag moo njëkk a tàllal loxoom bu musiba dee fukk juróom-ñeent yépp moo koy gàddu ki am kersa ba tax mënu koo bañ ki mu joxe loxoom benn ba lay jël waaye ki njëkk a tàllal loxoom muy ku góor ki muy ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo muy ku góor ki fekk ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo moom mi njëkkee mooy jël fukki musiba yi fukki balaa yi fukki bàkkaar yi fukki mbugal yi fukki naqar yi yemal xiyaam kële jël benn ba waaye ñoom ñaan yëpp kon wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa kon kenn ku nekk na def ci boppam ne bu demee ba di ko def it ne ko leer na rek mu ngi def lu bon mu ngi lor boppam rek defee loolu ci boppam dana xam ne def na lu xaraam ndax mooy ba mooy jeex ci nit ki def ka di ko daganal mooy ci yées ndax bu beedee benn bàkkaar moom ñaari bàkkaar la ndax daganal gi nga koy daganal te boo ko defee kat ba ñeneen toppandoo la ci ñi la ca toppandoo ñëpp itam bàkkaar buñ ca am da nga ca am bu tol noonu boole ko sa bopp luñ bari man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru man amila biha ila yawm alqiyamati wa kadhalika man sanna sunnatan sayyi'atan képp ku xotti yoon wu baax da nga am sa tuyaaba am tuyaaba képp ku jaar ca yoon woowalee ba ba saa di taxaw naka noonu képp ku xotti yoonu mbon njëkki ko ñu roy la ca da nga am sa bàkkaar ak bàkkaaru képp ku jëf loola le du wàññi bàkkaaru kooku kat waaye dañuy lay tegal bàkkaar bu toll ne booba ñëw yokkal la ko ci ba mu mat ba ñi koy jëfee jeex ba yawmal xiyaam nag jullit ñi seen warugar la nii ngeen def laajte li leen di jëriñ ak li leen di lor diine dara yoroo ko du loru laaj mais nag yawmal xiyaam suñu borom du mbugal ci ñi xamul ba bate mu laajee ñi xam ndax nangu woon na ñoo xam ne wala déet buñ nangu woon a xam ne nag ñi xamul ñu soog leen a laaj nag buñ jëful ñu mbugal leen buñ jëfee ñu xam ne jëfee nañ lañ xam ak kenn ku nekk xam nga ne joxante loxo góor ak jigéen moom loo araam la joxante loxo ñaari jigéen sax ma ne lu ñu sos la bidaa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle wu ko woon bàyyi ko fi woon te it gërëmu ko ñaari góor a mën a war a joxante loxo musaafaxat saakonte lañu wax kon defe naa ne loolu njëriñu ci ñi nga wax ci ñaar waaw bi may wax waqra lada almanami ya xalili fi kulli laylatin ala tartili fatixat alkitabi arbaan abad wa qul huwa allahu salatan fi lahfi والباقيات الصالحات أربعة مستغفرا عاشرا بلفظ سريع تستغفر الله العظيم لا للحي والقيوم فيما يتلى صلي على النبي المصطفى وآله وصحبه وسلم عاشرا تكن كمن لمسكين وهب قال عروف من دنانير ذهب ثم أتى بختمة مستحسنة وحج واعتمر في كل سنة وأنه أرض الحسماء واشترى جنة ربه رواه من درا ñaan boobu am na téere bu ma traduire ñu ko wax Masaalikul Jinaan téere l'islam la du pour xaadir du pour tijaan du pour murid pour l'islam rek la ñaan yooyu ma nga ca traduire ko ci français transcrire ko sax ku perul ijji ci arab
boo jàngee français boo ko ubbee da nga gis ñu transcrire ko ba nga mën koo lire ma nga ca mu ngi itam ci yeneen i téere Tuhfatul Mardiya xam na xëy na am na ci téere yoo xam ne sax bu ma leen ko waxee it benn du ngeen ko fi mën a am waaye yi fi gën a jege ci yu ngeen daal di mën a am masaalik boobu ku ko jëndul wala amuloo ko it wala mayuñu la ko nga laaj mën nga boo laajte da nga gis ku ko am boo ko seetee da nga ko ci gis ma nga ca dafa ne booy nelaw guddi gu mu nekk na nga jàng Fatiha ñeenti yoon jàng suuratul Ixlaas ñetti yoon mën ngeen a jël nag sax fi mu nekk léegi baaqiyaatu saalihaat mooy li nga xam ne waxtu woo jullee ba noppi jullit bu ne da nga ko def te dig nañu àjjana ci képp ku ko matal mu ngi ci risaala saaratu na bi saydin baaqiyaatu saalihaat mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar ñeent ñooñu la ñeent yooyu nga def ko ñeenti yoon subhanallah walhamdulillah wala akbar wala ilaha illa subhanallah walhamdulillah wala akbar ba muy ñeenti yoon astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum mu ngi ci wurdu tijaan yi fukki yoon اللهم صل على بدر التمام اللهم صل على نور الظلام اللهم صل على الشفيع في جميع الانام اللهم صل على مفتاح دار الظلام فك داغا ملني كو سارخي ñeenti junni libidoor yu wurus te danga am mujj gu rafet te danga am tuyaabay koo xam ne at mu ne danga aji umra te ci mujj gu rafet ngay deexe te yowmal xiyaam képp koo tooñoon wala koo amee loon xaq sa borom muy féeteeg moom fay ko yow nga selanglu te da nga mel ne ku jënd àjjana ba moom ko muy sa alal sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon nag loolu fonk ko jëfe ko bokk na ci li ñuy jëriñ te ñaareelu laaj bi xamul boobu bu ci gën a am njëriñ kon boobu bu ngeen jógee ko ci xamul mën nga laaj ku ko xam mu noteel la ko nga bind ko wala nga transcrire boo xamee arab wala nga mën a lire arab nga di ko jàngee noonu boo xamul transcription baa ngi fi ñu transcrire la ko nga di ko def am na njëriñ waaw ñi ko enregistré sax waaw ñi ko enregistré dégg nañ ko waaw wax ma dégg dégg waaw kenn laa biire bu ci am ci ñaan googu ma wax am na fii ci mbooloo mi toog ñu wax Alaaji Cheikh Lo nee na bu ngeen jógee itam mu ngeen dajaloo bërëb bu mu doon yàlla mu wax leen ko ak détail yëpp ngeen noté ko wala mu tegtal leen téere yi mu nekk ngeen seet ko jëfandikoo ko waaw beneen laaj bi ba tax beneen laaj bi waaw dañ ñëw góor jigéen defe naa dañ ko alterner Moustapha Mbaye waaw ana beneen micro ba waaw Thank you.
jërëjëf ba tey yéen a ngi def li nga xam ne mooy dundal lislaam daal dajaloo di ko xamlente di seet sa bopp li nga am ci sikk wala li nga am ci njuumte fexe ba xam ko ngir wattandiku ko li nga xam ci lu lay jëriñ man faa jóge jëfe ko moom rek ay dundal lislaam kon nag am naa mbég ci jataay yii ma sañoon muy man muy keneen ku leen mën a waxtaanal fu ngeen toll di ko def ko defee dana jëriñ dëkk bi lool dana baax lool dana jëriñ jullit ñi lool laaj bu njëkk bi moo di julli ñaari rakka gannaaw takkusaan ci jàkka moo di li may wax gis nga boo déggee ñuy wax ay mazahib ay rite maliki maanaam ngirum imam Malik imam Abu Hanifa imaamu Shafii imaamu Ahmad ibn Hanbal ñeent ñi nga xam ne ci ngir yi nekk ci biir sunna ñooy yi ci fés ñun ñi ëpp ci yooyu la ñu nekk l'islam dafa bëgg discipline li ñuy wax discipline lenn lu nekk tegu fa mu war a tegu loolu tubaab yi tuddee ko ay école xam ne ay nit ñoo xam ne dañoo àgg ca njolaxtanal xam-xam ndax seen dund gépp ñu jox ko l'islam jox ko xam-xam sonn ci ba tànn xadis yi sellal ko bal lu ci li ci mën a génn lépp ba tëral seeni ngir yeneen ulama wu borom xam-xam yu demee ne ñoom topp ci ñoom ànd ak ñoom di dimbalante ak ñoom di sulli di gëstu ba saxal ngir mu sax nga xam ne réew yi ci nekk ak ngir ma ñu nekk ci ñeenti ngir yooyu mën a réew mi dafa ubbiku dafa mel ne que benn bunta ubbiku woon léegi téeméeri bunt ubbiku fu nekk dara di fa jóge li ñuy wax fawda maanaam anarchie moo am ci diine bi njàngum alquran xam ngeen ne am na ay riwaaya da ñaari riwaaya warshak qaaluun am na itam ay qiraat yoo xam ne juróom-ñaar la abu zeydin naafi ibnu kasir nga ne kisaa'i Hamza ila axiri kenn ku ci nekk jànginam muy juróom-ñaari jàngin yoo xam ne ñu ngi ko jëlee bu ci nekk ci yonant bi waaye kenn du leen jaxate da nga ci jàpp benn rek naka noonu ngir yi itam ngir mu ci nekk boroom ba nga koy tëral néewul na ci kenn tënku ndax néewul ne man doo nga am dëgg ñoom ñëpp xëy na kenn ku nekk am na dëgg waaye discipline ñu indi ko ci diine ji nga xam ne waa réew mi mépp dañoo tënku ci ngir imam Malik imam Malik Seydi El Hadji Malik nafa'ana Allahu bi ulumihi nekkoon na ku bari xam-xam day waar demoon na ba gëstu gis xabdu ak sadd la gis na xabdu lu dëggu la waaye gannaaw réew mépp ñu ngi ci sëddlu du ay teggin wuuteeg ñoom te lenn lu ci nekk dëgg la discipline ngoo nga gis ne kon mag ñi dañoo àggoon foo xam ne ci gëstu xam-xam ak balalu ak yër jox seen dund gépp xam-xam tax nañu xam-xam bu leer bu wér bu dëgg boo xam ne ku ca topp doo ju mukk Cheikh Ahmadou Bamba nafa Allah bihi bi mu demagul ci géej gi alhamdulillahi rabbil alamin la daan ubbi ko bi mu jógee ci géej gi muy ubbi ko bismillahi rahmaani rahim bi ko ci taalibe yi bëggee fekk mu ne leen déedéet dellu leen ci ngirum Malik ngeen yem ci di leen ubbi ko alhamdulilah am naa yu ma jagloo sama diggante sama borom te bokku leen teg nga gis ne kon mag ñi ñu respecté woon ngir yi la ñu ngirum imam Malik mii nu nekk nag gannaaw julli takkusaan amatul naafila ba ba ngay julli timis jullee néew rek fi am te jullee néew feek jant bi xonkul mën nañ ko buñ jullee takkusaan ba fit mën nañoo jullee néew gannaaw donte naafila lay mën nañ ko waaye bu jant bi tolloo ci di xonk nga xam ne boo dee jàng alxuraan ba ak sib sujjóot tax sañatoo koo sujjóot diggante boobu nga sañatu la jullee néew da ngay bàyyi ba jant bi so nga julli ba noppi jullee néew bi naka noonu waxtu boo xam ne jant baa ngi toll ci di fenk diggante yooyu naafila araam na fi ba doo fi sujjóot alxuraan doo fi jullee néew waaye diggante fa nga jullee takkusaan ba fa jant bi xonq mën nga jullee néew waaye mënuloo naafila
ngir imam Malik nii nu nekk dem na nag ba ni may waxee ne jaxasoo bi nga xam ne téere alquran yi waxoon naa ko fi kaamil yi qiraa bu nekk ngi fi riwaaya bu nekk ñëw na fi ñi koy jàng mokk nañu alquran dañuy jaxase lépp naka noonu itam ngir yi dañuy jaxase jëfin yépp boo ubbee téere doo xam kii ban ngir la nekk la nga ca gis rek booy waaree moom ngay waaree booy ubbee moom ngay ubbee booy jëfee moom ngay jëfee xam teqantale ràññee nag dafa war ndax xammee ca war a topp boo xamee te xammee woo doo tax nga jub ci erreur boo jullee takkusaan ba noppi bul naafilaati ba ngay julli timis ba noppi mën ngaa jullee néew ba jant bi xonq bu jant bi xonq bul julleeti sax néew boo dee jàngati alxuraan sax boo àggee sujjóot bu ko sujjóot ba ngay julli timis ba noppi benn baa ngoog ñaareel ci fekkee nag dugg nga ci biir jàkka nag dugg ci jàkka ak ñàkk a dugg ci jàkkaayam doo def tahiyatul masjid tahiyatul masjid bi maanaam nuyu jàkka bi nga xam ne boo duggee ci waxtu bu daga na naafila nga ànd ak njàpp dugg ci jàkka da ngaa war a daal di kabar bala ngay def ne julli ñaari rakka moom la ñu tudd tahiyatul masjid yi boo dee waxtu woowu ci ngërub imam Malik mi nu nekk doo ko def ñaare bi mooy njëriñu ñaanal ko fi jóge ñëwal ñëw waaw waaw jërëjëf waaw moom kay